ani bëggatuma amatuma xamatuma namatuma feneen fu dul fii du feneen fu dul fii 98.5 barkeb Serigne Saliou Mbacké soo leen bëggee tooyal seen xol ci xasida Serigne Touba yu tedd yi de leen déglu Océan FM 98.7 jërëjëfati Serigne Saliou Mbacké billahi min sheytaan rajim bismillahi rahmani rahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli sadid lisani nawwir janani safi amani wazid bara'i. ñoo ngi sant yàlla bu baax di julli ci sangub sang yi sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam di jaajëfal Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul waaye di sant bu baax maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine. ñoo ngi ñaanal bu baax Cheikh Mamadul Muntaxa Mbàkke sunu borom yàggal ko fi lool te mànd ko wér. niki noonu di ko ñaanal Serigne Amdi Modou Mbenda Fall sunu borom yàggal ko fi mànd ko wér. waaye di ko ñaanal sunu wasila Serigne Abdul Karim Mbàkke borom makaarimal axlaax sunu borom yàggal ko fi mu ànd ko wér. di ko ñaanal mboolem njaboot suñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall gépp ak mboolem xalifa généraux yi kuy sol sa dàll te lislaam tax laa jóg rek yàlla na yàlla defal leen seenu bëgg ci barke Cheikhul Khadim. di ñaanal bu baax ñi nga xam ne ñoo jiitu barzaq yàlla na yàlla yeesal yërmande ci ñoom. niki noonu di ñaanal ñi nga xam ni it ñoo tëdd ci hôpital ya yàlla na yàlla wéral leen. waaye di ñaanal bu baax ñi nga xam ni it ñoom la caabi féete gannaaw yàlla na yàlla génne leen fa ñu nekk ci barke Cheikhul Khadim. di siyaara bu baax Serigne Mbacke yu fay mi nga xam ni mooy borom daara ji di ko ñaanal suñu borom defal ko ak bëggam. ni ko noonu it di siyaara bu baax sunu jëwriñu bopp Serigne Abdoulahi Diop ndongo yi di ko ñaanal suñu borom defal ko ak bëggam. waaye di siyaara bu baax Serigne Alaaji Fay moom it di ko ñaanal suñu borom defal ko ak bëggam. di siyaara mboolem waa Océan FM 98.7 gépp di ko tàmbalee ci groupe matinal bi nga xam ni ñooy def émission bu mag bi Serigne Saliou Mbacké Kayta ak Serigne Abdou ak soxna Maymunatu ak soxna Aminata Gueye ñoo ngi leen di siyaare bu baax. waaye di siyaare it soxna Ndey Maguette Fall moom sëñ Modou Fallou Fall mi nga xam ni mooy toftalu ci ñoom ñoo ngi koy siyaare bu baax. di siyaare it sëñ Bàcc Masamba ak
ñi mu baaxoo feggal ci Bamba jërëjëf yi jërëjëf Bamba waaye di siyaara bu baax waa Salimto sëñ Moussa Niang ñoo ngi koy siyaare sëñ maam Cheikh Dallu donga yi sëñ Moustapha Dieng borom xam-xam ak soxna Caba Ndooy ak soxna Fat Samb di beral siyaar nag bu baax a baax a baax waa xidmatu Cheikhul Khadim di ko tàmbalee ci Serigne Baye Modou Diop moom Cheikh Mamadou Mourtada ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax di siyaare sëñ Abdou Lahad Diop Xabbaan moom Serigne Mbacke Bousso waaye moom Serigne Saliou it ñoo ngi koy siyaare di siyaare it Serigne Cheikh Sey Assirou moom sëñ Cheikh Tedd moom sëñ Naar Jenn ñoo ngi koy siyaare bu baax sëñ Abdou Lahad ñoo ngi lay siyaare sëñ Cheikh di la mbaa am nga jàmm siyaare yow it am naa jàmm kay. naka sedd bi fan yii dinaa mel ni moom xaw naa sedd moom. waaw léegi mu commencé sedd bi. Commencé na sedd ndànk de. kéemaan la de moom. waaw di la siyaare bu baax kay. yàlla baax na. waaye daa mel ni gis naa ngay am ay jàllaabe yu xorom yoo xam ne moom xam naa ni. waaw yenn saa yi ma sol ko de. yooyu baax na ci sedd lool. ak a baax. barka la yenn saa yi ma koy sol kay. waaw sëñ Baye Modou ñoo ngi lay siyaare bu baax. sëriñ Cheikh Seck ñoo ngi delloo ziar bu baax a baax di am mbégte bu baax ci suñu jotaaywaat fii ci Océan FM. di sant suñu borom subhaanahu wa taala moom mi nu may fekk ak tal. waaye di julli ci Moustapha alayhi salaatu wa salaam waaye di sant Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. nuyu bi ak ziar bi nuyu ci jiital ki nga xam ne moom mooy xalifatul aam li taifatil muridiya Cheikh Mouhamadin Muntaqa xafidahu llah wa raahu wa ataala wa baqaa fi umrihi. nuyu mboolem xulafaa yi nga xam ne ñoo nekk ci réew yëpp ci réew mi kenn ku ci nekk ñoo ngi la jox sa wàccuwaay di ziare borom télé bi ak borom rajo bi Cheikh Ahmadul Mbacke wi fay ñaan sunu borom guddal fanam ba mboolem lim yéen a liggéey lislaam jaare ko ci Cheikh Ahmadou Bamba lépp yàlla defal ko waaye di dellu di nuyu ki nga xam ne mooy Serigne Abdoulaye Diop ndongo yi nga xam ne mooy jiital barab bi ak mboolem ñi nga xam ne ñoom mooy personnel bi ñëpp kenn ku ci nekk góor ak jigéen mag ak ndaw kenn ku ci nekk di leen jox sa wàcc waaye di la nuyoo Serigne Cheikh waaye di nuyu Cheikh Abdoul Ahad ñu ma feggool ak mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci technique bi yëpp di wax wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf sëñ Baye Modou ci nuyoo bu mat la boobu ñoo ngi siyaare it bu baax sama wëllëre wi nga xam ni moo may indaale borom ronal bu noir bi nee na moom nañu wax borom ronal bu noir bi rek te bañ a wax turam. waaw gars yi dañoo baax ndeysaan ñoo ngi koy siyaare bu baax waaye di siyaare auditeurs yi nga xam ne ñooy bàyyi xel émission bi saa su nekk àllarba ju jot nag ñuy waxtaanee may yi nga xam ni moom la sunu borom jagleel sëñ Touba nga xam ni àllarba jot dañuy tànn lenn rek ci may yeeg bayit yi faram-fàcce ko waaye sëñ Lat tey nag daa am bayit bu ma la bëgg a laaj xam naa sëñ Baye moom sax dana ci ñëw muy bayit boo xam ne dafa sedd sama xol lool te neex ma muy yaamaalikal mulki lii wa sax te doona jawan fil mulki wal malakooti dëhra yàlla defe naa ci ik fi ni la ne bayit bi nag day bayit boo xam ne daf maa neex lool yàlla xam na ko boobu daal bëgg naa ñu ubbeeku moom loolu fu nu mën a jëmaat ñu jëm fa waaye day bayit boo xam ne daal moom xaw ma noo koy kiyee moom bu ko defee ñu tàmbalee ko. ok asalaamaaleykum ayyuhal muslimuun wal muslimaat al mushaahiduun wal mushaahadat ay al mustamiuun wal mustamiaat hakada nuxayikum bi taxiyatin natibu wa zakaha min ataxiyat wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullah. di nuyu Baye Modou Diop mi ma feggool saaxibul abyaat Baye Modou Diop saaxibul abyaat Serigne Cheikh Seck ñàkk sikk boobu moom maa ko tudde moom waaw saaxibul abyaat waaw di wax ne tey moom xam naa ni émission bi yow émission Baye Modou Diop la macha allah ak Serigne Cheikh Sey Assirou te Baye Modou macha allah ni muy développé dafa am solo ndax day ànd ak déggin macha allah ak tegtal bu leer
xanaa ñaanal ko rek suñu borom mi nga xam ne def ak dindi ci loxoom la ne defaral ko li mu bëgg te dindil ko li mu bañ barke sëñ Touba. Di wax ni Serigne Cheikh Bakke laaj nga question bu am solo waaye bu kii maa ne ndax yaa maalikal mulki lii wasaata duna jawan fil mulki wal malakuuti dëhëra yàllaahu léegi yaa maalikal mulki kan mooy kan mooy malikul mulk léegi wax na mulk wax malakut ba noppi mulk bi mu feddali mulk bi bu baax ndax dani yaa maalikal mulki lii wasaata duna jawan fil mulki waxaat mulk encore te benn mulk bu ne ak li muy seere ci borom bi subhanahu wa taala ndax beneen ñaareelu mulk bi dafa dend ak malakut ba noppi di ab pays kon bu ne yaa maalikal mulk jublu ci mboolem li ne ci biir mulk li ne ci biir mulk nag kon ginnaaw ñaari pays la muy mulk ak malakut mulk mooy moomeeluk yàlla gi malakut di moomeel gi nga xam ne moomeel xaasa la mulk nag moomeel la goo xam ne ci la yàlla di tibbee di ko jox ñenn ci ay jaamam ñoom it ñu am ci ay sañ-sañ mel ni dañ ci am ay moomeel kon seen moomeel yooyee du seeni moomeel waaye moomeelu buur bi la moo leen ko jox léegi mu ngi noonu ci sonna day màgget nee day bernde waaw masha Allah kumba waaw léegi bu mu defee loolu ba pare mu wax ni kon sàkk na luy mulku ba noppi ba mu sàkkee mulku sàkk gi rek doyoon na waaye mu sàkk ñu ne ci biir ñu ne ci biir lu mel ni nit ñi doonte ñoom mu jañëw waaye doj yi ak suuf si ak njanaaw yi naka noonu ashjaar yi mooy gàncax gi sax géej yi tamit muy ndox yi am nañ ay mbindeefaan ci biir ay mbindeef ci biir yooyu nag naka noonu suuf si juróom-ñaar la asamaaw tamit juróom-ñaar la ak ya ca aju ak ya aju ci asamaan si waaw muy jant ba ak weer ya ak biddiw ya naka noonu ndox mi ni muy jóge ci suuf di togg jëm ci kaw doog a wàcc nga xam ne taw bi buy ñëw da ngay njortu ni ci kaw lay jóge fekk na ci suuf la jógee woon ba pare yooyu ak yoo xam ni mu ne su ko xayma ndax xamee su ko ba di ko xayma doxuk suuf si ak doxuk jant bi maanaam loolu moo tax mu tudd mulku maanaam fonction bi am ci suuf si ak yi ciy am looloo tax mu tudd mulku ngir ni yooyu yëpp benn bu ci ne dafa am moomeel ci biir lu mel ni doomu aadama dafa am moomeel ci biir mulku naka noonu njanaaw yi yàlla sàkk daf leen a wutal kenn ku ne benn seef boo xam ne moo yor moomeel ga léegi naka noonu doomu aadama yi ni leen yàlla sàkke doomu aadama bu ci ne yàlla am na koo xamante ni moo yor sak moomeel am na ci doomu aadama yi koo xam ne kenn ku ne moo yor sak moomeel maanaam yor sa kilifteef nga di ko tàggu ak di ko bàyyi yooyu nag bu amee yooyu yëpp bu dajee muy borom nguur yooyu yëpp nag suñ borom mooy seen buur mu ni moo tax mu tuddee ko yaa maalikal mulku lii nga xam ne yaa moom mulku yaa maalikal mulku mu ne ko kon nag wasaata lii maanaam lii wasaata la jëfandikoo xam nga waaw laamun boobu laamu yaa un mutakallim la laamul taalil bu ànd ak yaa un mutakallim mu ne ko kon loolu day jëm ci moom suñu borom maanaam def nga ci man yaatuk sa nguur googu nag nga xamante ni moom nga joxe li nga koy déggee mooy xam nga mulku yi kenn ku nekk nee naa la mulku bi kenn ku ci ne suñ borom am na lu mu la jagleel ci mulku gi waaw léegi nag borom Tuubaa li ko suñ borom jagleel ci mulku gi nag mooy lan mooy moomeel gi nga xam ne yàlla suñ borom subhaanahu wa taala moo ko war a yilifteef mu ni mboolem kilifteef yi nga am yépp nag suñu borom teg nga ko sama loxo bii ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne lii wasaata waaye nag ci doonu ma koy wër Sëriñ Tuubaa li mu la bëgg a wax foofu mooy adduna bi muy nekk ci adduna mboolem adduna bépp daa mel ni xottu gerte ci kanamam kenn ku ci nekk dana la gis ba noppi am sañ-sañ ci yow waaw ci yow waaw loolu mooy lii wasaata te moom wëndeeluwul di wër adduna bi yëpp xam nga sëriñ bi wërul adduna kon xanaa lii nga wax nii
ku ko comprendre nii di nga gëm maanaam zimaamul wara asri jam waxoon. waaw kay ndax mbir yi dadul naqaree gëm. waaye naka nga koy expliquer ba nit ki mën ko gëm te du ko dépasser loolu mooy mbir mi. waaye mbir mi du lu terre à terre la loo xam ne suñ la ko waxee. di nga xam ni suñ borom berulu ko kii bàyyi kii. waaye des na ci pas-pasu nit ki rek. te léegi nag loolu pas-pas bi mu am. mooy fil mulki wal malakooti. moo tax léegi nag loolu nag dafa bëtt dem ci mulku ak malakoot léegi mulku mooy loolu li ko tàmbalee ci tax tasaree. suñu blay de. ba ci sëratul muntaha. alhamdulilahi rabbil alamin bii de moo gën a baax boo fi mos a indi. waaye lii moom kéemaan la de sëñ bi. waaw suñu blay de moom. waaye sëñ bi yow lii ngi ni waaye sëñ Diop lii moom kéemaan moom de xam naa ni moom tubarkalla. bul demagul taxawal ma xool barkib Cheikh Saliou Mbacke. kon de xaddin sareftu laa gis li mu laa dem xaa ila waaw yow daal sag na mel yàlla nay mel nii rek amin waaw te muy ànd ak lii ma safa in ba itan aw xaa ilan inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi loolu day mooy sa mbir foofu xaaral ma xool fii waaw te taxawal xaaral ma xool fii barke Serigne Saliou sëñ Ablaye nag sa dee ji daa garaw de waaw wa alimil asyaa waaye lii nag yow yàlla na sa xam-xam yokk waaw xablal kaw ni waaw bii nag kaw ni waaw yàlla na ko yàlla defal ndax benn buñ ci ubbi rek gis nañ ci sa yéene ji nga am te waaw waaye lii nag mosoo fee joxe addee ji ko gën a rëy waaw yii de moom waaye lii moom kéemaan la nag man de xam naa ne ci laay far canaliser samay wax rek waaw waxtaan bi jaalu béta bi daal ci laay far canaliser ma ngoog waaye lii kéemaan la sëñ Abdoulaye ma ngoog def na ci jaalibatul maraaxib tuxfatul mutadarrain ashukur rafia ak allahu min kulli karim bii di astaghfirullah bii ak faydul xaniya xaniyil moo ni waaw gis nga faydul xaniyil moo ni téere bu am solo la ndeysaan waaw dees na ko ubbi léegi de xanaa des na ko ubbi léegi ndax moom damaa neex kon faydu ku jàng risaala waaw risaala bu ibnu abi zeydi waaw al xayrawaani di nga ca gis buntu ba tawhid la jiitee ni Serigne Touba jëlee buntu boobu faram-fàcce ko dugal ci alfaydul ghaniyil mughni waaw lu am solo la moo tax téere bu am solo la téere tawhid la ndeysaan alhamdulilahi rabbil alamin waaye yaa nga woon fu am solo ci wasaxta doonu jawan moom la am ni mu ko séddalee nga xam ne ku ne moom la waaw moom la ñëpp am suñu blay daa baax te moom moo ko séddaleel boppam waaw waaye xasida yi moom daa rafet sax lool tubarkalla est-ce que nga ne yaa ngi woon fi wasaxta doonu jawan waaw wasaxta waaw wasaxta googu mu ni taa googu taa ul muxaataba la guy jàmmaarloog suñu borom subhanahu wa taala muxaataba moo ne ko mu ni koy suñu borom wasaxta yaatal nga lii mooy yaani yaatalal nga ma ginnaaw ci mulki ba noppi ginnaaw boo moomee mulki ba noppi wasaxta lii yaatalal nga ma ko moom mulku waaw mu sar nag fil mulki wal malakut léegi mulku geneen ga lu tax mu defaat ko waaw mooy mulku gi bi ko suñu borom moom dafa dam jël lépp moom suñu borom teg ko ci loxo muy bul nu ko neex mu wëlbatee ko nu ko neex mu tegg ko léegi nag mu sar ci malakut mooy li nga xam ne wax naa la mulku mooy li ko tàmbalee tax tasare ci suuf a suuf fi suuf mën a yam ba sidratul muntaha fi nga xam ne fa la ruu mën a yam léegi nag fa la malakut tàmbalee nag malakut nag fa mu yam du doomu aadama mën a xam waaye suñu borom moo ko xam moo xam fa mu yem xam ñaata pays moo fa ne suñu borom moo ko xam waaye doomu aadama na suñu borom xamal na ko ci lu mat juróom-ñaar fukki pays ak juróom-ñett yoo xamante ni benn bu ci nekk mu ngi ci téere yi waaye détaillé ko du fi xaj fil mulki wal malakut léegi nag mu ni loolu lépp dëhër diirub jamono li fekk jant bi mu ngi fenkee ci penku bi di sowe ci saw bi mu ni lenn lu ci nekk suñu borom subhanahu wa taala dëxëñal na ma ci sama moom la bopp man borom Tuubaa loolu di kéemaan la kon lépp la xam loolu sëñ Sambay sama professeur biñ ko laajee ni mu ko firee mooy dafa xamle ne mu ngi mel ni yow mu yor sa gétt yeewu leen yeew jur gi yëpp mooy ba noppi yiwi kuuy ma waaw muy bëngéer ci seen biir nga xam ne fu ko neex dem loolu di kéemaan la kon kenn ku ci ne mooy sëriñ bi xam na li ci sa ndab waaw te xamoo li ci ndabam ku dul rasulullahi sallallahu alayhi da leen a sut ñoom ñëpp waaw kay waaw loolu tënku bayit boobu la rek tënku ci ilaha illallah suñ Baye Modou moom tubaarkàlla moom la xam naa ne moom ni mu ko saraa dafa kii loolu am solo lool
xam nga li mu wax ne léegi am na loo xam ne suñu borom moo koy xamle te dafa wax ne maanaam loolu dafa bokk ci li nga xam ne ay mbiri boppam la mais pour wax na ne bëgg gi nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul bëgg gi ko suñu borom bëgg ndax ab jaam dina dem ba egg ak borom foo xam ne inna lillahi ibadan iza aradu allah yàlla ne am na inna day xarfu mu akkada lu wér céng ne addasul ko lu wér céng ne yàlla ne am naa ay jaam ñoo xam ne Cheikh waaw man yàlla jaam ñi luñ bëgg ma bëgg ko xam nga loolu yombul de am naa ay jaam ñoo xam ne waaw luñ bëgg rek ma bëgg ko léegi fi ne xam ne li mu doon wax lépp mi ngi ñuy jaaxal mi ngi wax naan am na ñenn ñu yàlla xamal nangam ak nangam waaw mais am na ñoo xam ne seen xam-xam fi ne ñun fii ñu toll fi rek fii ñu toog nii fii ne lii ci kaw rek xamuñ ci dara fii ñu toll luy xew ci kaw étage bi la xamuñ liy xew fii ne ci suuf it xamuñ ci dara dëgg la de parce que ñoo ngi fii ñoo ngi deuxième li xew premier xamuñu ko xamuñ ci dara li xew ci kaw xamuñu ko étage bi xamuñu ko waaw wax nga dëgg de waxuma la nag ay xëy boog ay wax ay asamaan ak yooyu da nga ne ci biir kër rek néeg bi nga nekk rek yow waaw dëgg la Adama war naa def attention de. waaw war naa def attention moo tax yàlla koo gis mu mais ki nga xam ne nag ne yàlla daf maa yaatal ci mulkook malakut waaw doona jawwan nag waaw nga xam ni mais xam nga yàlla gis nga nit ki jàmm bu mu am dayo mu am ci sunu borom moo ko jox dëgg la waaye xam nga loolu sama xel bi muy wax léegi sama xel dafa dem ci bi muy wax ne yàlla ci boppam moo ma woon secret àdduna nga xam ne lu fi xew araani arrahmanu sirru dunia yaa aba azayal xalqa duna sunya yàlla wan na ma secret àdduna allahu akbar moo loolu secret àdduna kon àdduna ndeke àdduna am na secret am na secret ndeke du lu ñuy ñëw di dund nii rek di dem ak yooyu déedéet li fi xew lii lay demee nii ak nii ak nii moo lii moo fi xew loolu mooy secret bi ñu wan na xam nga secret waxul wan na ma àdduna de secret bi xam nga àdduna fi ne yaa ngi gis bis bu set yow rek boo gisee dara ci àdduna loo xam ni sa xel njortu koon waaw wala nga dox ba gis loo xam ne daf la jaaxal loo xam ne ci àdduna bis bu set nga gis dara waaw dëgg la loolu yow lu bees lay doon ci yow waaye loolu du doon lu bees ci sëriñ bi xam nga ndax dégg nga la ma waxoon déet bu baax a baax a baax xam nga la ma wax maam li nga wax daal leer nañ waaw leer na daañu waaw fekk loolu yow loo gis tey da lay jaaxal waaye du doon lu bees ci sëriñ bi ndax kii suñu borom da ko waroon secret bi waaw araani arrahman sirru dunia yaa aba azayal xalqa duna sunya léegi nag pour nga dem xam ni Cheikh Ahmadou Bamba mi cër bi mu am ci sunu borom parce que sunu borom dafa ne laa ya'lamul ghayba illa allah illaa huwa yàlla rek moo xam lu nëbbu yaa ngi may dégg amul dara loo xam ni te li gën a garaaw xaybu mooy kumpa xam nga kumpa da ngay dem di jënd dara amul bayit bu ko Sëñ Tuubaa allamtanil xayba xatta sirtu muntabihan anta al alimu allazi allamta yallaahu ñoom ñaar ñoo bokk xasida gi nekk allahu akbar ñaar yëpp ci ik fi nii la waaw xam nga yow borom mbir nga déet waaw yow yaa ma xamal lu nëbbu laa ilaha illa xataa surtout ba ma mujj muntabihan mu leer ma nañ ma yeewu ci maa la ko wax xam nga loolu xam mujj yeewu ci lu nëbbu ma yeewu ci fa waaw dala nëbbootul loolu daa garaw de waaw ndax léegi nag gis nga sëñ bi toujours lépp moom day delloo sëñ Tuubaa day delloo yàlla da koy delloo njukkal xam nga la ma wax li tax léeg-léeg sunu borom bu ko mayee dara xam nga sunu borom day bëgg wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis bu la mayee dara soo ko delloo soo wanee mbégte mi ci am kon lan la wax ci ku sant ma dolli la waaw léegi nag sëñ bi ci saasa lay wane mbégte mi ci am ndax gis nga delloo gi ko delloo njukkal allamtanil ghayba hatta situmul waaye nag antal alimul lazi allamta yàllaahu léegi nag moo tax toujours fu muy waxee ay ci ay mayam du génn suñu borom ndax am na fu muy waxee dafa ni sharibtu min miyaahi nuurillaahi billaay ndeysaan wa qaadilillaahu bi fadlillaahi laa ilaha illallah damaa naan sharibtu mooy naan naa can di lan nga naan ñu ne ci ndoxu sekkereb yàlla yi ndox yi nga xam ni kumpa la waaw mu ne dama cee naan man ba man di xam nga dama wax te kumpa te yàlla dafa wax ci alxuraan ne kenn xamul kumpa ku dul man laa ya'lamul ghayba illaa huwa
man rek maa xam kumpa waxaat ne qul laa ya'lamu xamu nu mu ko ci waxee te ci alxuraan fii laa ya'lamu man fil barri wal bahri wala ratbin wala yabisin illa fi kitaabin xamu noonu ko waxee nga xam ne fu nga waxee ne ji ci alxuraan xëy na aaya bi dana dellusiwaat ci man mais nit xamul lu wow xamul lu tooy xamul lu kumpa lu dul man yàlla lu waay xam rek maa la ko xamal dëgg la de même xob bu garab nee na bu waddee sax nee na man yàlla maa ko waddal kenn xamul dara waaye Cheikh Ahmadou Bamba nee na yàlla mi nga xam ne moom moo xam loolu moo ma may man naan ci leeri ndoxi leeram yi léegi bi ma ci naanee nag yàlla jox ma ci ngëneelam yi waxaadi lillaahi bi fadlillaahi ndeysaan xam nga li ma wax ne bi ma yàlla di jëriñ man Cheikh Ahmadou Bamba jëriñu ma man ci maanaam def lii bàyyi lee ci nim ma jariñee mooy lan dafa ma jariñ ci maanaam jëmmi boppam ji waaw nafaanillaahu bi zaatillaahi nee na yàlla bi may jariñ boolewu ma kenn xam nga koo xam bi may defal ne dama la boole kenn meame waaw xam nga li ma la moo tax li mu yor kenn amu ci wàll ku dul Moustapha alayhi salaatu wa salaam sëñ Baye Modou waaw boo gisee yenn saa nit mën na jël ci misaal daal nit mën na jël xéewal nii yéen ñëpp a ko bokk waaye sëñ Moustapha mi bokk ci daal di koy woo bureau ba mu ñëw mu ne ko yow lii maa la ko may xam nga bi mu génnee di joxe dafa ni yéen ñëpp ko bokk waaye diw bokk ci ndax daa am lu mu séq ak moom loo xam ni bëggul di ko boole mayam ci mbooloo mi léegi nag da koy woo ba biir biroom waaw ni ko lii nag yow maa la ko may waaw moo tax mu ne kon loolu la yàlla defal sëñ Tuubaa waaw moo tax mu ne nafaanillaahi bi zaatillaahi yàlla maa jëriñ ci jëmm loolu la de waaw li moo tax ma ne léegi lu mu yor pour nga xam nit kenn amu ci wàll ku dul Moustapha alayhi salaatu wasalaam parce que dafa waxoon ni ko laa tajaalan bayni wa baynaka abad waasidatan siwal muqaddami sanad maa ngi jéggalu ci dog gi ma la dog dafa am benn Guinéen bu wax ni bu bind wax ni law kaana yaabudu shay'un xaalixuna la kaana ahmada bambal yowmal maabuda nee na bu araamutoon ñu jaamu keneen ku dul yàlla su fekkutoon araamut waaw yow sëñ Bamba yow des na la jaamu Guinéen bee ko wax waa Guinéen ko wax na dëgg de wax na dëgg de Moustapha dina ma dajji rek laa ilaaha illallah xam nga araam na ñu jaamu keneen ku dul suñu borom waaw waaye nee na su fekkutoon loolu araamut law kaana yaabudu shay'un xaalixuna la kaana ahmada bambal yowmal maabuda kon yow sëñ Tuubaa des na la jaamu xam nga li mu am ñun dañoo tuutiwul xam nga lu tax jëlee naa Cheikh Ahmadou Bamba ñun tuutiwul ndax dafa ne li jut bi kaw nii kulla umri ak barari dàkk wajal ni suróoral kubara yàlla def na sama dund gi muy ngën gaa màggi ngërëm te def na ma may mbégum ñi gën a màgg ci nit ñi gën a màgg ci nit ñi waaw may seenu mbég déet mukk doo mbëkk mukk suñu laat bul mbëkk mukk moo tax sëñ Tuubaa kenn du ko xam nga li jut bi kaw nii kulla umri ak barari dàkk wajal ni suróoral kubara nag la ci teg waaw may mbégum ko ponkali moo tax law allima naasu mauna la baadu ila talabihi walakin lama jailuhu talabu xayruhu sëñ Tuubaa nee na nit ñi bu ñu xamoon li ci man des nañu njëkkante si di ma sàkku si dañuy daw si rek di ma wut si waaye réere nag giñ ma réere moo tax ñuy daw di wuti leneen lu kudul man waaw dama leen di bàyyi ngeen eggale ba ci kanam mu ñëw yow koy bu ñu bàyyi soit bul dem de xaw ma da nga añ nga am añoo waaye daal bul dem moom xam nga Cheikh Mbacké maanaam Cheikh Ahmadou Bamba maanaam day koo xam ni ci wet goo jaare rek boo ci jaaree di nga xam ne yàlla mi doon may démb ak bërki démb maanaam moo fi ne ba tey jaam ñi nag foo yem yaa fa yemale sa bopp mais Cheikh Ahmadou Bamba ci boppam yàlla may na ko may yoo xam ni maanaam li gën a doy waar da ko wóolu waaw ba dénk ko sekkereem wallaahi waaw loolu da dëgg la moom dégg nga loolu suñu borom da ko wóolu ba dénk ko sekkereem te secret bi yàlla nag du cooma la koy jox de yàlla du ko jox gone de secret d'état rek du ko ne lañ ko jox wax nga dëgg secret d'état bii du ko ne moo ko yor homme d'état ko yor donc tey fii ne boo ci waxee dara ba dara senn ci li la ci fekk xam nga
te loolu tu mën a fekk li lay fekk fële moom parce que fa dañ lay rëkki allahu akbar. fi ne malaaka yi li ñuy bari kenn ku ci ne mission bi muy dox bu la yàlla yabalee ak sawar gi ngi sawar nga xam ni xalaatoo bàyyi ci virgule parce que xam dayo bi moo tax fi ne ki sujjóot rek lay def du ne naa jéem a rukkoo ki rukkoo rek lay def ki yor lii moom mais Cheikh Ahmadou Bamba dani man ndeke bi may sant sama borom ak di ko gërëm moom mi ngi may gërëm man jaamam bi ndeysaan ne ma sax nag léegi sama sekkere ngi di téel waaye na ñoom radiya anni man raditu anhu wa qaala li sirriya xuz wasunhu ay xuz sirriya wasunhu mais loolu amul lu ko gën a rëy déedéet damay sant yàlla di ko gërëm fekk man ka nga xam ne raditu anni gërëm na ma ki may gërëm moom moo ma gërëm moom yàlla ni ma nag léegi Ahmadou ma ne ko naam mu ne ma sama sekkere ngi nii téel xuz moom jàppal loolu Cheikh amul lu ko gën a rëy waaye wasunhu waaw nga sot nga boo gisee si Amadou Bamba daraam du nuróol daray nit waaw parce que daray yàlla boo nuróowul daray kenn la ilaha waaw léegi nag nga xam ne kon kii secret bi suñu borom la yor ndeysaan dégg nga mais nag moom xam na ko nag moo tax fi ne du ko salfaañe xaw ma ndax xam nga ne ma la dégg moo tax muñ geeg xam nañ ko kay lewet geeg baax geeg xajoo ñëpp geeg nga xam ne ku ñëw mu jox la dara te loolu lu la jox fàtte na ko dootu soxla ndax xam nga tey doy na sëkk ku dem ba am téeméeri donga waaw sancub dëkk def lu may ko sa rakk dem mu di feneen dafa dem nit ñi topp da nga xam ne kiis yorul yëfi nit waaw xam nga kuy dajalee nit moom de nee na nit si maye nit liñ sëñ jamono ji ay nit la luy wut sëñ Seex nee na li ma def ci nit bañ koy topp waaw sa turandoo ko wax waaw su ma ko defoon ci garab ñu topp door ñu fa jóg te nee na julli ñaar raaka ma ko gën a waaw nee na loolu moo gën a yomb julli ñaar moom moo ko gën a Sëñ Tuubaa waaw loolu Seex loolu du caaxaan de waaw léegi nag kon nga xam ne moom bëgg gi nga xam ne bëgg na ko sunu borom ak sunu borom bëgg gi nga ko bëgg sunu borom subhaanahu wa taala maanaam saa su ne day feeñ ci waxam day feeñ ci jëfam day feeñ ci léppam moo tax mu ne ñun ñi nga xam ne yàlla dogal na ñu aju ci moom kenn ku ci nekk sa xel war naa dal mu ne akaramanillaahu bi anna kulla man raafaqani la budda an yalqa al amal bokk na ci li ma yàlla terale man Cheikh Ahmadou Bamba képp koo xam ne ajuñu ci man il faut que la wax mënta ñàkk faw rek confiance ngay dajal ci saa su ne yaa ngi ci sécurité dégg nga waxaat ne rajaau man bi yataallaqa yura muhaqiqan waaye wa maa yasuu lan yura rajaau man bi yataallaqa ay rajaau man taallaqa bi yura muhaqiqan waaye wa maa yasuu lan yura mun ne ki nga xam ne moo aju ci man yaakaaram du tas mukk te nee na saa su ne da nga koy gis ci bu wér te lu la soof ak lu la naqari doo ko gis xam nga loolu lu la koy woon waaw maanaam murit gi dal xel gi ñuy dal xel waaw fi ne mbaa xam nga ni murit yi moom lu mën a xew bu dëkk bi maanaam bu dëkk bi dëgëroon ba dëgër màggal jub si murit yi duñu lijjanti dëgëraayu dëkk bi maam Sëñ Tuubaa defal nañu loo xam ne murit duñu lijjanti sax ni dëkk bi dafa dëgër wala déedéet tey duñu am stress déedéet amuñu stress waaw xam nga loolu waaw moo lay wan ni kon sëñ bi defal nañu ko moom waaw loolu moo wér loolu dafa yéeme loolu moo wér xam nga loolu moom moo tax li nga wax léegi est ñàkk ni ñu aju ci moom xelam dañ seen xel day taabat nufu saman taallaqa biya dunya wa uxra zaka fadlu rabbiya nee na mboolem ñu aju ci man na seen xel dal laa ilaaha illallaah seen xel dal na teey na ndax la nee na nag àdduna ak àllaaxira nag la wax de waxul àdduna al fi de kese waaw àdduna ak àllaaxira daal di wax ne nag loolu nag ngeen lu sama borom la moom waaw lu ma yàlla defal dunya wa uxra waaye ne zaka fadlu rabbiya yaa ngi gis sa xasida googu sëñ Malick Seck di jàng lu bari innahu la kitaabul aziz mi ngi naan taabuzi taalluqin bi yazul bi jaahi man ilayhi ci wajah rabbiya waaw wajah rabbiya li ghayri man biya mu ngi ko tëgg ba innahu la am na kitaabul bayit aziz bu ma neex tam kullu muridin bihi yaluusu yasadu waaw kullu muridin bii yaluusu yasadu innahu min al adaa mubaadu bépp murid bu aju ci man waaw dana taxee la wax waaye loolu sëñ bi lu ko gën a innahu neex min al daal adaa mu te nee na li gën a garaaw nee na xoolal lor da lay sori waaye nag ni ko aju ci man sa coono jeex na ku aju ci man dee nañ waa taabuzi taalluqin bi yazul bi jaahi man ilayhi wujjuhan nazul
wala ndax sëñ Baye Modou yii dañ ko war di wax. waaw te nee na ci daraja yi ki nga xam ni moom la ñu yàlla wàcce woon alquran. nee na ci li yàlla defale képp koo xam ne aju na ci man sa coono jeex. laa ilaha illallah. mais Cheikh. gis nga Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. démb rek am na maa ngi ci doon waxtaan ak sëñ Maxtaar moom ndeysaan. ñuy wax ci xasida yi maa ne ko xam ne léeg-léeg danaa gis xasida boo xam ne mu ne ma dafa mel ni. mu ne ma dafa mel ne. mu ne ma daa mel ne fii may wax ak yow bàyyi. mu ne ma sëñ bi daa continuer di bind. sëñ bi waaw parce que chaque jour nga gis xasida boo xam ne man li ma jaaxal man fee gis faydu bii defe naa su ma juumul. maa ngi koy door a gis. mooy bii ñu sëñ Ablaye Diop jox faydu bii maa ngi koy door a gis. faydul xam nii. moo nii waaw. waaw gis nga. bii risaala lay àndal. waaw su ma juumul léegi nag nga xam ne pour wax ne ni ci yàlla bari gi mu bari. bindam bi comme li ma waxoon ni karaamati xattu yat yi. waaw da nga xam ne kon maanaam sama karaama mooy sama mbindam. te mbind mi dafa waxoon ne bokk na ci day mu'jizaatu yonent bi. kitaabati min mu'jizaatil muntaqa wa bi yu baax yi abadan zawi tuqa. sama bind yi daa bokk ci kéemaan yonent yi. xam nga Cheikh mu'jiza fi ne. mu'jiza xam nga wàllu yu def mu'jiza. déedéet wàllu yu karaama lay def. mu'jiza yonentee koy def déggoo leen. mos nga xam loolu. loolu mosuma ko xam. non bokkuñu. non diplôme xaw ma kii garaatu ministre. waaw ak député ak maire du benn. déet sax ak préfet. mbaa xam nga ni ci biir ministre yi wuy ma ci biir ministre yi sax. day am ministre yoo xam ni. ministre simple lañ. am ñoo xam ministre conseil lañ. ñi leen ëpp doole mooy ministre d'état. waaw loolu wax. ministre yi kon bokkuñu. loolu sëñ Ablaye moo koy gën a xam sax. loolu la waaye ministre d'état day mel ni moo ëpp doole. ministre simple. waaye ministre simple mooy ëpp doole ministre conseiller. ndax par garaat la tam loolu. léegi nag moo tax na mu ne sama mbind mi. garaat la daa bokk ci mu'jizaat yonent bi alayhi salaatu wassalaam. waaw waaye nag ci li ngay xamee loolu. dëgg boo bëggee dëgg. Sëñ Tuubaa dëgg la yor. waaw loolu la yàlla dogal. waaw yàlla moom Sëñ Tuubaa moo yor dëgg. maddaliyal xaqul mubiinul xaqa. wa biya raqa xisbul xaqa. yàlla mi nga xam ne moo yor dëgg te borom dëgg gu leer bari nay xàq de moom. moo ma jox dëgg. waaw. loo xam ne moom li muy bind dafa neex. daa neex lool benn xam lu mu wax. nee na xanaa xam nga gis nga rappeur yi mu ne Sëñ Tuubaa dàq rap ñëpp. dëgg de ndax ni muy riime bayit yi. waaw looloo kéemaan ne. ni muy tegaloo. barki Sëñ Tuubaa. nee na Sëñ Tuubaa dàq daal di xoolal kii nu mu tuddati kii daal di indi bayit bii ni kii zajajtu ladal aadaay qabla mujaahidan. dégg nga uxaatibu xayral xalqi bil xalqi wal xulqi waaw. ay kashawta kama at amta sa uri jaayan. waaw kam li xallasa yaa xayral fakka. yéeg nga muskin li saakin bishrun li baaki musxin li xaaki wasin li daay. walaay ndeysaan. nga xam ne ni muy indi ay abyaat. nee na loolu mooy jinaasa nag way gu neex nee na salaa salaam. nee na sax ni may jinaasa dafa doon reeloo. waaw wax na dëgg. mos nga xam loolu. nee na tabassamal muxtaaru min jinaasi. munzu bihi bada bokkal xanaasi. nee na jinaasaam ni muy woyee comme genre li muy mel ni kuy rab noonu. waaw nee na loolu sax day bigloo yonent ba mu ciy muñ. waxul mbind mi de Cheikh. waaw te ku ñuy wax Abu Nuwaas moo mënoon ci jinaasa. Abu Nuwaas noonu la tudd moo mënoon ci arab jinaasa moo ci rawoon. Cheikh Ahmadou Bamba nee na gàcceel naa ko ci jinaasa. barke moo tax mu ne lillahi kulliya bila waswaasi wa xustu muxjila Abi Nuwaas. sama lépp ñel na yàlla ci lu amul benn déngi-déngi. ma làq loo xam ne ci jinaasa damaa gàcceel Abi Nuwaas. Abi Nuwaas moo mënoon ci arab. waaw tout ci jinaasa. ma nga ca maxa yóbbi wa maxa ifaas yi. waaw. léegi nag mu ne nag sama jinaasa day reeloo rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. waaye te saa buy ree. iblis moom mi ngi day jooyloo iblis. ndeysaan. moo tax mbindam mi maanaam du bind moo xam ni rek day bind n'importe qui. wala daani ka suara yi. du ma way bokkuma ak waykat yi de. mbind muy bigloo yonent bi Cheikh. bu xasee ba dugg ci xolub yonent bi. fi na xasida yii gis nga fi nit boo ko dee jàng saa boo ko jàngee. yaa ngi sart ci xolub Moustapha alayhi salaatu wasalaam loo xam ni Cheikh. mi neexit gi dootu fi jóg ba àjjana. billaahi. te balaa nga xam ne jox Moustapha lu neex. ak a wuute nga jox ko lu weex. waaw dëgg la waaw wala seen yuusuna rasulillahi lahum azabun alim. yàlla na ñu ko doon lor. danaa leen bëggal mu rëy moo xam ne yow xiyaam. kon ñi koy bëggal fu ñu jëm.
waaw loolu de moom ñu ko doon teg métit yàlla ne dinaa leen buggal yow mal xiyaam laa ilaaha illallah. xam nga lii sama benn wóolare Pambay nee na yàlla balaa wax ak ñu doon xaañ yonent bi ba wax na dëgg de wax na dëgg de. waaw ma ñëw ci tuuti rek ci ku baax ki li mu doon wax ci mbindum sëriñ bi. waaw loolu rek xam-xam la dama ci jël benn exemple bu ndaw rek ci xasida gu gàtt muy jaalibatul maraaxib. gis nga jaalibatul maraaxib maraaxib kay du xasida gu gàtt wax joo xam ne lu yéeme ci ni mu toll. xam nga boo xoolee li mu wax ne xat xuttali bil alifil maxfi yi naylal maqamatil ula bi tey yi. xam nga alifil maxfi yi sooy bind bismillahi rahmaani rahim am na benn alif booy tàllal ca kaw te pourtant dañ koo nëbb waaye booy tudd bismillahi rahmaani rahim doo ko tuddaale baa bi ngay tàmbale. te baa bi ngay tàmbale. waaw moo tax mu ne xat xuttal yi nag ma woo matal bil alifil maxfi yi ci alif googu ñu nëbb a nay la ci naala la jóge nag ma ci may almaqaama mooy cër ci almaqaamatul ulaa nag mooy cër wu kowe mais ma ci cër bu kowe waaye bu tey nag bu ñu taxañ nga xam ne da ngay jóge fii maanaam jàng xasida gi mu jële la fii yóbbu la fu sore ndeysaan. xoola bi urmatil ayni tajaawaz abada am man yeluusu bi yaa aychu abada. xam nga booy bind a'uuzu billahi mina sheytaani rajim da ngay def ay alif def ayin def waaw wi xëcc ayin gi dégg nga wax ji de a'uuzu def deel gi ñu tomb gi waaye ayin googu la ñaan bi urmatil ayni ci war may ayin googu tajaawaz mooy jëllaleel na nga jëllale ñan ngay jëllale am man yelu zubiya mboolem ñi wéeru ci man na nga jëllale seeni mbir aychu abada fu ñu mën a jublu. waaw. mais jëllale dafa garaaw de xam nga gaa yi daal taalibe yi daal na nga jëllale seeni mbir. xam nga loolu daa garaaw nag waaw maam xam nga loolu day am sax suñ Baye Modou yenn saa nit gis dara jëllale ko waaw. xam nga ni muy waye moo yéeme wa hëb la nan bi xaqi baa il basmala waaw wa siini wal miimi suróoral kamala. waaw loolu de garaaw na. wa hëb la nag ñu may bi xaqi baa il basmala ci aqi baa bismillah rahmaani rahim. waaw ci baa gi rek. bi xaqi baa il basmala. lu mu ci teg wa siini ak siin gi wal miimi ak miim gi suróoral kamala ak mbég mu matale. waaye wa hëb la nan bil baa yi nag ma may ci barke baa yi fi daare ni ñaari kër yi. maa yat fa loo xam day fekk enri ni wa naari ni gàccee àdduna ak alaaxira ak saware àdduna ak alaaxira ba hëb la na bi siin yi maa ngi lay ñaan ci barke siin bi saada ak texe te waa xam nga li gën a neex suñu Moussa wa bi baqiyatul xuruufi hëb la naa la des ci araf yi xam nga dafa indi onze billahi min shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim waaw léegi au lieu mu indi faate yi moom jeex suñ tubaab mu mën a bind léegi mu ne nag léegi wa bi baqiyatul xuruufi hëb la naa ndeysaan ndeysaan léegi li des ci arab yi kon xam nga léegi lépp dugg na. waaw xam nga la ma wax. bu baax a baax a baax. day côté waaw bu ko defee fàtte gi day daal di jeex. waaw waaw. xam nga li ma wax waaw. sëñ bi xam nga ni muy bindee daa garaaw. day yar maa yar xamul kiraam xam la naa. démb xaw ma barki démb rek maa ngi waxtaan ak sëñ Abdou Lahad mi fekk ñuy def émission. ma ne ko xam nga sëñ Tuubaa lu ma yem ci moom. mag ña bindoon ay téere. nga xam ne dañ lay bëgg a maanaam dañ lay bëgg a leeralal dara. def ko ci fukki xët wala ñaar fukki xët. mu tënk ko ci ak sëñ Tuubaa da koy compressé li ñuy wax compressé. da koy compressé ba mu mat ci benn béyit. léegi nag te basam muy gën a tegtalu muy gën a leer. ci ni mu la koy leeralee. ñee nag moom danañ la ko leeral mais bala ngaa comprendre faaw nga jàng lu mat fukki xët wala fukki xët ak juróom. te léegi amaana boo nga xët yi di dem. bala ngaa sori mën ngaa fàtte li nga kii li tubaab xam nga moom il a reformulé ce que les anciens ont écrit. moom maanaam da ko tëggaat tëggin woo xam ne. léegi nag tëggaat ba mooy. téere ba bu waroon doon téeméeri feuille. sëñ Tuubaa fexe ba
benn feuille wala ñaari feuille yu ne mu def ko benn bayit moom. waaw xam nga waaw mi ngi koy wax ci biir xasida gi sax xawma ci bisri waaw naan nawir qulub man yaltamisuna al-ilma fi kulli zaman dafa naa ci bisri la nekk ma naan sama mbind yi wala maa ngi la ñaan nga leeral ci xolub ñi nga xam ne saa su ne ñi ngi sàkku ji xam-xam xam nga dama la wax léegi nag am na koo xam ne sama benn wëllëre la ñoo bokk ci arab bi ñu doon jànge ndeysaan benn bis dañuy waxtaan may waxtaan ak moom ci mbindum sëriñ bi xam nga lan la ma dana ma bàyyi ma ne ko nanga mu ne ma man li ma jaaxal mu ne ma lu bari su ma ko bëggee xam mu ne ma damay jàng téere yu bari mu ne ma dama ci sonn mu ne ma parce que ñooñu arab bi ñuy wax dafay ruqee nga xam ne boo dégg dëgg arab moom laa la wax maanaam doo ko mën a comprendre dëgg la yaa ngi may dégg te nee na comme li nga wax ni danay dajale lu bari doo ko nee na kii nag waaw dafay ñëw mu ne ma xanaa xamoo ci su way mu ne ma ci sëñ bi laa ko dégg ci laa ko xamee genn wàllu saa mooy bi muy wax ne wala su way atan faqat li yaamalu waaw nee na su way at ci la ci sëñ Tuubaa laa ko dégg ci laa ko xam nga saa mooy heure bi mooy tax heure waaw mooy gën léegi nag mooy wax ma nga mooy tas xiru saa nee na ci sëñ bi la ko déggee ma nga mooy li ma la wax voilà waaw léegi nag moom la tubaab di tuddee laps de temps waaw léegi nag sëñ Tuubaa nim la koy leeralee te moom benn bayit ngay jàng mu leerala la loo xam ne fukki xët nga waroon a jàng ngir mu mën a leer sa bopp léegi nag terewul jël na téere mag ña tëggaat ko yokk ci lim ci yokk ba pare gën la ko leeralin boo xam ni yow boo koy jàng da ngay xam ni kon sëñ Tuubaa mii maanaam ni ko yàlla melal ci mën a leeral nit ci ay mbir dafa yéeme ndeysaan waaw loolu dafa garaaw waaw parce que loolu yàlla rek loolu mooy xam nga moom fi ne lu loo koy xamal fi ne loolu li koy def mooy day leer waaw xam nga la ma wax leer mbindam mi dafa am leer waaw ok daa am leer xam nga la ma parce que pour nga xam ne dafa am leer fi ne bu ko dee jàng ñi ci ëpp ñuy daanu ci mbind mi mooy ñi nga xam ne ñi gën a réere li muy wax ci mbind mi waaw ñi nga xam ne xamuñu dara lu muy wax ci mbind mi ñooy daanu kon leer gaa leen di daanu léegi leer gi dafa am leer kon xam ne pour nga xam ne mbind mi dafa am leer nit ñi dañ ciy daanu di gisoo fi ne alxuraan nit toogee nii di ko tajwid waaw léegi soxna bâche yi wala bu ko xaree di tari nit ñi di jooy même ki koy jàng day jooy waaw parce que li tax mooy inna sanulqi alayka qawlan saqilan maa ngi wàcc ci yow Moustapha alayhi salaatu wasalaam kàddu gu diis allahu akbar xam nga li ma la wax dafa diis leer gi alquran nekk nga xam ne li wax suñu borom la léegi ne Cheikh Ahmadou Bamba pour nga xam mbind mi dane barakatul quran wala ulum lii qaadu yumnaha ila taalimi barkeb alquran ak mboolem fànni xam-xam yi waaw yàlla dafa ma koo defal ci sama taalif yi barkeb alquran la wax de allahu akbar barakatul quran wala ulum lii qaadu yumnaha ila taalimi yàlla dafa ma ko ommatal defal ma ko ci sama bind yi léegi pour nga xam ni kon maanaam mbindam mi comme bu waxee ni wala wax daal ni ka shu'ara yi nekkul damay way comme waykat yi déedéet te léegi lépp lu mu ci wax dafay ànd ak ay teggin mbind mi waaw li muy tagg Moustapha alayhi salaatu wasalaam dafay ànd ak teggin moo tax mu ne madiixi maal aadaabi wala ilmi wa sa'i samay tegg yi may tagg Moustapha dafa ànd ak teggin ak xam-xam ak jëfe waaw li lay wan teggin yooyu ngay wax sëñ Baye Modou ci sëñ Tuubaa rek laa gis mooy tagg yonent bi te du wax maanaam tawat yu nga xam ne ñoo ko gaaroon xeeti tawat yu kii yi du wax it xare boo xam ni maanaam gañe nañ ci lislaam wala gañe nañ ci yonent bi yooyu yëpp sëñ Tuubaa du ko wax yi mu amee defet du ko wax waaw am na menn mag mu baax nee na sëriñ bi maanaam daa mel ni ku toog ci digg kër yonent bi moom day wax li ci kër gi ak ëtt bi rek waaye du dugg ci néeg bi mukk ndeysaan waaw wallaay ba xam nga nit boo ko fonkee da ngay fexe ba ay ayibam sax bu ko xam te pourtant nag teggin yooyu xam te fi ne boo waxee te donte nag ñoom nee nañ war nañ koo jàngale ñu bari ñoom seen xalaat sax la toll waaw mais suñu borom njëkk noonu wax ne yéen ñi nga xam ne yéen a gëm yàlla yaa ayyuhal lazina amanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa hum la yash'urun yéen ñi gëm yàlla Moustapha alayhi salaatu wasalaam buy wax na ngeen fexe ba seen baat bu mu gën a kawe baatam mu ne bu ngeen ko defee yàlla lay wax de ci alxuraan nee na di ngeen yàqule te du ngeen ko yëg bu leen dugg néegam waaw dégg xam nga kon mooy li nga wax léegi xaw bu dugg ci néeg bi la wax daal di ne bu taajee ñam sax mu woo leen nee na da ngeen ñëw lekk nee na da ngeen nekk ba ngeen wóor ne ñam mi taaju na bu ngeen ñëwee te bu ngeen lekkee bu ngeen paree génn leen ci biti bu leen fa toog di xaar na te sa yàllaa leen ko digal yàllaa ko wax ci alxuraan waaw léegi nag xoolal fi ne nii defe naa su ma juumul mi ngi ci suratul xujuraat
léegi da nga gis nit simple sax nit simple waaw. yàlla ma ne ko mu doon borom teraanga waaw. fi ne yow boo duggee këram pour nga dugg néegam problème la te nit simple la léegi nag ki nga xam ne moo gën ñëpp moom la yàlla maam wax ni moo tax ma defal leen teraanga yi ma leen defal moo tax ma fonk doomu aadama moo tax ma bind leen kooku nag sëñ bi dañ ko war a waggar bu baax a baax xam nga li ma wax sëñ laat nag daa mel ne téere bi bëgg nañ nga am yooñ ci mosal bu ko defee ñu mos ndax daa mel ni yaa ngi liir di dem rek waaye faaw nga mosoon ci ay bayit yoo xam ni danañ ci mën a barkeelu. dafa mel ni xasida astaghfirullah la. déedéet faydul xaniya. waaw mi ngi. waaw mooy bii ma yor nii. mu ngoog léegi ci boobu moom la bëgg dugg ah. waaw dañ ci mosal dara rek ñoo ngi lay déglu waaw. incha allah waaw. ci ban nga ci bëgg dugg bari na def mel na de. fii nga toll nii rek kay boon ci mosal lañu jël. sëñ Cheikh daa baax rek. mooy. expliqué nii am na solo lool wax dëgg yàlla dama ci concentré woon ndax bëgg see jële ay njëriñ ndeysaan moom sëñ Moustapha ndax wax dëgg yàlla suñu borom mi nga xam ni def ak dindi ci loo xam la ne neexul ba neexul waaye nday màgget moom ñaana ko sëñ Baara ñëw de décembre bi rek sëñ Baara ñëw ak génn amin waaw sëñ laat daa mel ne baabul iman baabul iman wala loolu lépp ci may ci mooy may sëriñ bi rek ndax damay wax ne sëriñ bi moom ay mayam mooy doy na ci mbindam waaw mbindam moo doy waar rek ba nga xam ni kenn ku ne xam na ni yitte ji mu ko joxoon baabul iman yitte joojee rek moo mat a doon def yitte ndax lu mel ni aqsaam yi nga xam ni moo waxal boppam ni aqsaamu diinillaahi zil jalaali al mutaxifi saaili bil amali salaasatun inda alladi abdaahu wa rahmata kulla murgamin adaahu waaye awwaluha duna imtira al imaanu wa man xawaahu jaahu l amaanu wa thani min gayri iftira al islaamu wa man xawa jaahu l islaamu thaalisuha bila xafa ixsaanu wa man xawaahu jaahu l ixsaanu fa sixatu l imaanu biltawxidi ajaalibi l qalbi ila ltawxidi yaani ila lwaxidi wa sixatu l islaami bilfuruuci wa hiya allati tutaxifu bilburuuci wa sixatu l ixsaani bi tasawufi alkaamili l mukmili li xilli l wafi foofu la loolu yam waaye li mu ci bëgg a xamle rek yow li nga ciy xamee ni sëriñ bi ku doy waar la ni muy binde mooy ni mu ci génnee liimaan ak lislaam ak lisaan foofu nga xam ne doy na ci maqaamam ak mayam ni mu benn lenn lu ci nekk ni mu la koy leerale ndax lii du fii rek la ko njëkk a leerale aqsaamu diin leeral na ko ci téere yu bare waaye benn bu ci nekk ak ni mu ko dàkkantale bii bi mu ñëwee zil jamaal yi daal moom la ko tudde nga xam ne jamaal ak li muy dox lasraarkat yi wala duggkat yi xalwate yi dañuy wax ne al jamaalul mutafaadilul mujammal bi gayri xasbihi bihi nujammil loolu nag jalaalullahi wa jamaalihi al mutafaaqal kaamila bi gayri aziyati wal maabudiya loola mutasawifun yi dañoo gëm ni jamaal day dox ci nit ki bu yàlla suñu borom subhaana defee mu bëgg sax doom boo xam ne day yàlla suñu borom daf koy binde ci taar kon buy faral di wax baat yooya suñu borom subhaana mën na ko ca defara waaye di dox tamit ci nit ki bu demee ba sellam digganteem ak borom subhaanahu wa taala wàññi ko na buy dox ca loola it day man suñu borom mën na ko defal naka noonu tamit nit ki nga xam ne ak jaamu yàlla nekkul ci xolam maanaam ak jaamu yàlla peeguluk jaamu yàlla torop nekkul ci xolam bu koy def suñu borom mën na ko defal loolu nag yeneen téere ñoo ko bind léegi nag loolu la sëriñ bi dajale fii wax ne aqsaamuhu diini daal di tudd laahi zil jamaal léegi nag mu ne al mutaxafi saail mu ni kon
dajale na foofu mboolem ñi nga xam ne ñooy laajkat yëpp te seen mébét dëgg-dëgg doonoon lañ doon sàkkut nga gis ne kon loola bayit bi day dàq jëm ci ñetti téere yooyu téere bu ñuy wax téere bu ñuy wax Minahul Fatah ku ñuy wax Ahmadul Busayri defar ko waaye téere bu ñuy wax Zakatul Amal mooy te ku ñuy wax Muhammad al Badawi defar ko am na téere bu tamit bu ñuy wax Amalu Dikri Dil Jamalillahi yooyu nag téere moom la bëgg a wax fii moo tax mu ne al mutxafi saail bil maali daal ciy tudd nag indi leen ñoom nañ ko indee mu ne salaasatu inda allazi abdaahu loolu lépp da lay xamal may gi nga xam ne yàlla suñu borom subhaana may na ko sëriñ bi ci màndargaam bi nga xam ne mu ne su ko takkal ci góor yàlla yi maanaam góor yàlla pour ndaje dafa am ñoo xam ne dañoo xam te binduñu am na ñoo xam ne dañoo bind doog a xam am na ñoo xam ne dañoo kimle ñaar yëpp sëriñ bi nag bi mu ñëwee ci waxam ji mooy ki nga xam ne mooy sël ki kimle ñett yëpp ndax mboolem mutasawwifin yi tey boo delloo ci ku ñuy wax Imam Ghazali nga gis ni kenn ku ci nekk xam na yitteem bi mu jógee ngir sóobu ngirum tasawuf avant muy sóobu ngirum tasawuf sax daa jikk ba si yàgg moom mu mel ne lu génn ci sharia ndax nee na diine ji wóoru ko exactement ndax dëgg la am déet Ghazali waa Imam Ghazali avant muy sóobuwaat ci tasawuf nee na dëgg-dëgg nag damay bàyyi diine ji ndax wóoruma exactement ndax dëgg la am déet damaa judd rek samay loolu de xanaa boo jàngee Ihya Ulumuddin di nga ko gis waaw peut-être ma nga fa léegi maanaam bëgguma dox si ablaat maanaam pour wax la sunu borom xam nga nitu yàlla xam nga li Seydina Ibrahima waxoon ne rabbi arini kayfa tuhyil mawta qaala awalam tuumin qaala balaa walakin liyatma'inna qalbi Ibrahima daa waxoon yàlla ni ko yàlla damaa bëgg nga wan ma nooy dekkee ku dee la ilaha xam nga li ma wax yàlla ni ko xanaa da ngaa gëmatul mu ne ko ah kay gëm naa de dama bëgg sama xel gën a lii waaw gën a teey rek pour ma comprendre daal dama bëgg gën a xam nga kon loolu léegi comme yow dee ku rey ne néegi daal bëgg naa nga wan ma loolu xam nga comme noonu léegi nitu yàlla yaa ngi dégg léegi nag après suñu borom di ko defal lii ba bi mu yooyu yëpp bi mu ko defee ci la dem ba comprendre ne nekkee kon yàlla maanaam loolu luy wa ma zalika ala llahi bi aziz lu ko yomb la mais imaamu Ghazali mi Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam sallallahu alayhi wa sallam bi mu nekkee ci al isra wal mi'raj bi mu nekkee ci diggante isra wal mi'raj boo ko déggee mooy bi muy dem ci suñu borom bi muy rañaan subhaanahu wa taala bi muy rañaan waaw xam nga suñu borom dajee na yonent yëpp foofu pour léegi Moustapha jiite leen pour ñu xam ne du seen morom keroog mboolem ñi fa ñi nekkoon ci biir suuf ñëpp ak ñi nga xam ñëpp danoo nelawoon suñu borom da leen dajalaat dekkili leen moo tax Moustapha moo for indiwaat leen moo tax sëñ bi di wax naan wasaada fihim wa baana anhum ak ay qadamuhu is wajahuhu waxtaramuhu zawin naqaa yi ne nga yooyu yëpp mu jiite leen julli kenn ku ci nekk tóojal ko mu moo ne ma si léegi nag Seydina Moussa xam nga léeg rek di nga dégg ñu naan la moom mooy pànk bi yonent yi waaw xam nga moom dafa pourtant dara dafa am fula rek waaw daa am fula waaw mu ne Moustapha yow balaa ngaa dem moo doon wax yonent bi sax waaw balaa ngaa dem dina am loo xam ne balaa ni ma ko leeral balaa ngaa jàll ndax yow yaa ne ulama ummati ka anbiya bani Israil maa nga ne pour war la dayo ba Ghazali daal bëgg xam nga hadis bu wér la moo tax boroom xam-xam du caaxaan fi nit ñi ak yonent bani Israil yonent yi ñi bani Israil mooy kër Moussa Seydina xam ne ne sama borom xam-xam sama xeet ak yonent yàlla kër Moussa ñooyam ngeen lan hadis déggul ulama ummati ka anbiya bani Israil allahu akbar Moussa ni ko nag pourquoi yow yaa wax loolu mu ne ko waaw mu ne ko dama bëgg nga wan ma fan nga teg loolu balaa ngaa jàll Moussa daa xoromu waaw Moustapha alayhi salaatu wasalaam ni ko xaaral ma indi mu ne ko loolu mu Seydina Moussa ne ko loolu noo ko mën a layere mu ne ko xaaral ma wan la ko léegi waaw échantillon la indi échantillon waaw mu ne ko noo nu may def ba gis échantillon bi imaamu Ghazali mii te booba gëneegul àdduna waaw Moustapha alayhi salaatu wasalaam indi awat bi mu ko Seydina Moussa ne ko yow a kan mu ne ko ana Ghazali ibnu diw ibnu fulaan man la Ghazali doomu diw mu ne ko Moussa ne ko yee li nga may tontu bari na te man benn kàddu rek laa laaj yow a kan Moussa nag ko xorom la waaw ba dégg ñu moo tax ñu ne mooy pànk bi yonent waaw Ghazali ni ko
yow Moussa dama lay toppandoo ndax keroog yàlla ba mu la waxee ne maa fi yaminika lu nekk sa loxo waaw xam nga yàlla la gën a xam li nga yor waaw mënu nga ko ni hiya asaaya rek sama yat waaye da nga ko hiya asaaya atawakku alayha wa uhushu biha ala ghanami wa liya fiha ma'aribun ukhra sama yat la dama ci sukkootu dama ci sàmm samay jur dama ci am yeneen option yu ma ciy def bu ma neexee ma def ko jaan waaw boo neexee pourtant yàlla benn kàddu leen laaj mu ne ko Moussa ni ko yàlla wax gi ma doon wax ak moom ku toll ni yàlla neex gi mu neex ci man moo tax bu ma laajee benn kàddu ma tontu ko kàddu yu bari dégg nga Ghazali itam am fulla ni ko ku am fulla la moom ni ko xam nga kii wax ne day génn parce que wóoree xam nga moo xam nit bu waxee benn kàddu rek bu leen moo ko war nga xam ne kii ku am fulla la ni ko man it li tax ba ma laajee benn kàddu ma tontu la kàddu yu bari damaa xam ni kii may waxal lu toll nit yonent mu bokk ci ulul azm ñu bokk ci ulul azmi yi bokk ci ñi gën ci yonent moo tax boo ma laajee benn kàddu ma tontu la yu bari Moustapha alayhi salaatu wassalaam ci baaxam moo jël yat bi mu yoroon ni ko suturaal ko yamaleel say kàddu kii ab yonent la Ghazali bi mu gënee àdduna indaale ne tampon bi Moustapha tegoon fi mu tegoon yat bi allahu akbar pour wax la Ghazali ponkal la waaw mu jaddit la woon waaw moom léegi nag moo wax ji moom moo wax ji waaw allo weli sëñ Abdou am na day jékki-jékki da daal ni bàyyi naa yoonu murid te ci góor te ci góor yàlla la bokk parce que sëñ Touba boo demee ci xasida Xamsatu Rijaal moom laa bëggoon tudd sax xasida googu sëñ Touba moo situé ne juróomi góor yàlla yi laa ko tuddee waaw yaa rabbana ilayka ashku xaali bil Moustapha wa xamsati rijaali yow yàlla maa ngi ci yow laay jooytal sama mbir ak Moustapha waaye nag ci juróomi góor yi daan ne asayxul xawsil qaadiril jaylaani waaw si Abdou Xaadir Jeylaani moom toujours moo bax ma mu ne nag alxaaidil ulumi wal irfaani summa abi yazidin al bustaan abi yazid bustaan al aarif al mubajjal al xumaam summa tayfur ibni isa al aali tayfur ku ko mën a noonu sax du dem sawara tur wi rek tayfur abi yazid al bustaan moom wax na ne bu ko safara gisee safara mooy fay moom mooy fay waaw yàlla na ko gis waaw kooku seex ak ñi ragal safara ak ku ñuy wax maarufu tarqi waaw léegi seex kon boo xam ne nit yàlla xam nga kii de kon wuute naag nit ñi wallaay wuute nee na moom sawara bu ko gisee xam nga gars yi doon musu ci sawara nee na safaraay fay man ndax tiit waaw léegi kon pour wax ne ni yàlla jaam ñi léegi summa abi yasidil bustaami waaw al aarifil mubajjalil humaami dégg nga sëñ Tuubaa mu ne ponkal mubajjal daan ne nag summa tayfur ibnu isa al aali te summa abi xaamidin al Ghazali gis nga mu indi nag seen juróom daal ni Ghazali daal ni xaamisuhum nag maaruful karxi yu fi ne maaruful karxi yu tur woowu fi ne am na secret yu bari ci nekk yoo xam ne xam naa bu ñu wéetee dinaa la ko wax nañ ni El Hadj Cissé waaw loolu da war nañoo gaaw wéet moom maarufu tarxi nag moom El Hadj Cissé jinge mës naa dégg mu ne ma turam maanaam bataaxal boo ko bind te mooy lettre boo ko bind mu àgg fu mu jëm ci lettre rek ci lettre waaw laa ilaha wala bagage bagage boo bind turam bagage xam des ko wax ci rajo waaye daa nee na bagage boo bind turam fa nga bëgg mu jàgg egg fa nee na dana fa àgg am na bu ci feeñ waaye dinaa ci wax yu bari waaw man pour wax ne turu yàlla yi baal ba émission bi jeex ñu ñaaroo mën da ñàkk sëñ laa daa mel ni fa nga tolloon baax na mu ndax moo indi leeral yi yëpp bu ko defee Ghazali kenn du moom dafa mel ni bind na téere bu ñuy tuddee Mishkatul Anwar moom la ñuy tuddee le tabernacle des lumières bind na tamit alxayatul ba'dal mawt moom la moo ko bind mooy après la vie la mort ñu koy tuddee la perle précieuse foofu nag laa gis ni maa ngi tuub ci nasaraan yi foofu laa xamee ni Ghazali kenn du moom xam nga lu mu wax ci téere boobu nee na la décomposition touche l'intégralité de l'homme à l'exception du coccyx nee na nit bu duggee ci bàmmeel nit ñi bu ñu duggee ci bàmmeel nee na seen léppay raaf ba mu des maanaam seen yaxu nambar kiic waaw nee na maanaam yax boobu ci suufu colonne vertébrale la nekk ci digg gi nee na yax boobu maanaam ci ñi nga xam ne nag ils font partie du commun des mortels parce que nee na am na ñoo xam du ñu yàqu ci suuf maanaam bu ñu duggee ci suuf mais ñi yàq moom ñoom ñëpp dinañ raaf ba mu des yàq boobu ñu ne ko lu tax mu ne parce que c'est un os qui ne renferme point de moelle amul lu ñuy tuddee yuq yàq boobu amul yuq waaw mu ne c'est à partir de cet os ci yàq boobu mu ne ci la corps yi di régénérer wu di recomposer wu di jëlaat seen forme normale maanaam nit ñi seen réincarnation maanaam seen régénération mi ngi tàmbale à partir du coccyx
waaye mais ñi nga xam ne nag seen individualité di subsister maanaam mooy ñi nga xam duñu yàq ci bàmmeel yi mu ne ñooñ nag am na ci ñoo xam dañuy apercevoir l'alternance du jour et de la nuit dañuy xàmmee guddi yi ak bëccëg yi ak les jours de fête religieuse ak birsu tabaski yi ak korité yi nee na dara ump leen nag ci kaw suuf ñooñu nga xam ne seen individualité day subsister mooy ñi nga xam ne duñu yàqu ci biir bàmmeel yi macha allah mu ne ñooñu xam nga seex pour wax la ni moo tax ne nii tamit Sëñ Tuubaa yi suñ laa daa am na koo xam ne dafa am xam nga loolu xam nga wax nañ ne sax est-ce que ci kenn ci nitu yàlla yi am na ku dem ñëwoon ci armée yi doon ziar waaw tur bi laa fàtte bi mu tegee tànkam rek mu daal di màbb bi mu màbbee rek mu daal di kii kooku daal koy ayu ni ko yow la kan mu ne ko man de maa ngi jégalu damaa teg sama tànk bi rek mu daal di màbb mu ne ko defaraatal ma sama móol boobu damaa defe ne woon yow man xiyaam dafa jot te boobu bi mu koy wax loolu mi ngi toog di jàng alquran ma nga toog ci bàmmeelam di jàng alquran ne ko defaraatal ma sama birig boobu damaa defe ne woon yow man xiyaam daa jot non Imaamul Ghazali tur bi est-ce que Imaamul Ghazali parce que man tur ci tur yi dama ci tur góor yàlla mais wax la pour te dire am na koo xam ni mën naa laa wax nu mu tudd mën naa jàpp sa loxo yóbbu la ba fi mu dëkk waaw barke borom Touba rawal ci surtout Sëñ Touba yi la nee na mu dem na ci barab Cheikh Mouhamadul Mourtada sama sëriñ mu Xaadimu Rasuul nee na di ko ziar mu dem bay dem mu ne ko diw barke asnal xadim rawal kafe gi mën a rawal mu ne ko diw mu ne ko boo fi ñëwati indil ma parfum sàngam nee na mu ne ma maa ngi fekk sëñ bi mi ngi soonu nii la ilaha illallah kooku de dana ma boroomu cër la maa ngi fekk si quoi boroomu cër la tam sama xarit la waaw mu ne ma maa ngi fekk sëriñ bi mi ngi soonu nii ci biir rawdu bi mo ci barabam allahu akbar lii ngay wax nii xam lu ma koy mën naa la wax tuuti ma saraxu Paawamar sëñ Baye Modou saraxu Paawamar sëñ Abdou Karim Mbacke bi mu ñëwee xam nga lu mu wax ci sarax si la ko wax waaw dama lay leeral lii nga wax ni lii dëgg li ci barab yi sëñ Abdou Karim nii dafa mës a jaar ci penk jumaa ji noonu nee na barab bu mu romb rek ci barab yi doomi Sëñ Tuubaa yeeg yooyu ku mu romb rek gis la ci sa kaw barab ngay naafi la nee na affaire bi jaaxal ko mu taxaw droite otoom di xool nee na barab bu mu xool rek day gis maanaam ka ñuy jëmmal barab ba ne ca kaw di naafi la mu ne kon ndeke ñoom nekkee wonu lu dul di naafi la ci seeni barab yi waaw xam nga alxuraan wax na wala taxsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaa'un inda rabbihim dëgg la yàlla la ñi nga xam ne danoo nekk ci sama yoon wii di ci def lu baax di jaamu yàlla ba xëy jóge fi bu leen njort ne danoo faatu nee na ñu ngi dund ci seen borom dëgg la loolu la wax dëgg la loolu la wax di nee na bu leen yaakaar ne xanaa sëñ bi sax lu mu bind ci xaatimatu kafaaneel baax yi ma maata sarmada waaw te ñii dañ mais lii dañ la wax ne ñenn ci jenn jaam ñi ne yàlla cité mais ñooñu seenuñu sëñ bi de fuñ koy séenee ñenn jaam ñi laa wax ne yenn jaam yi yoo xam ne mais ñii ñuy wax nii seen yi déggoo ma de ñii ñuy wax nii seenuñu sëñ bi laa ilaaha illallaah maanaam sëñ bi moom Cheikh c'est autre chose xam nga li ma la wax léegi ni la lii yàlla nëbbu ñu bari ak faaliya sirrul masoon xoolal sirrul masoon loolu de moom moo garaw moom waaye xubban wala ilaha illallah li yàlla nëbbu nit ñi waaw moom la ma wan man mooy sirrul masoon waaw sirrul masoon te sirru masoon mooy secret bu ñun nga xam nga li yéemee ci sirru masoon waaw sirru masoon gannaaw yonent bi nee nañ ku dul Sëriñ Tuubaa gisu ko ndax c'est une sorte de révélation la plus parfaite moom sirru masoon dégg moo tax gannaaw ku dul yonent bi sirul masoon nag moom lu garaw la moom xanaa xamu am na yeneen xeeti maanaam wane sax yoo xam dañ koy muril nitu yàlla yi mais sirru masoon moom beneen mbir la moom da parce que li muy signifie déjà tur bi rek secret bu nu ñoŋal secret bu ñoŋ waaw xam nga kon léegi su demaatee ci bayit ba la ma waxoon ne Cheikh Ahmad Bamba suñu borom sama secret ngi ni téel waaye na ñoŋ ma ngoog mën na ñoŋ kon xam nga kon mën naa doon sirul masoon bi ngay wax sax mën na dugaat foofu waaw te léegi nee na man ba may naan ci géejub kumpa yàlla yi di ci nëbbu géeju yi sa kumpa yàlla yu nëbbu yi ba ma ciy naan waaw booba keneen ku dul man moom jamono bi muy naan ci sàngarab ayib jamono boobu maa ngay dëtamu ci géeju yàlla yi ababtu la wax maa ngi dëtamu naan ababtu min fuyuudi maa il xëy bi isa abba xayri min xumuuril ay bi dama dëtamu di naan ci
géeju yàlla dët xam nga fuy faydu mooy bëbb moo comme ni mu tuddee léegi faydu xam ne faydu mooy bëbb may lu baree bari xéwal moom la arab di wax bëbb bokkut ak minan bokkut ak kii xam nga wax bi minan nga xam ne mooy xéwal wala am na wala kii waaye faydu moom mooy bëbb mooy lu ëpp loolu xam nga dama la expliqué maanaam mooy en gros daal waaw léegi nag mu ne ba ma ciy dëttamu man ci secret sama borom yi maa il xëy bi ci ndoxum kumpa yi la wax mu ne isa abba xayri ma nga xamee ne jamono bi nga xam ne keneen ku dul man ma ngay dëttamu ci sàngar sa ayib xanaa loolu bayit bi konsu ko tas xii nii bi hasa bu charatan wala yëpp fa fayda dégg nga ma am ci bëbb bu koo xam ne waaw parce que boobu dafa nekk njaareem benn naar ñëw ni ko yaa cheikh mu ne ko naan mu ne ko damaa demoon sowu Dakar ba ma demagul Dakar gisaguma koo yamal waaw am na ko fii lañ ko denc sax dégg naa daa ñaan sëñ bi ni ko nañ ma denc armée lu bétuwaar ndax bu ñuy dekki ma ànd ak ñi nga xam ni ñooy jóge Ndakaaru di ñëw waaw xam nga ndax dégg naa daa ñëw toog di xool géej gi ba mu yàgg waaw mu ñëw ci mu jaaxle ni ko nekk Mbàkke gis naa sa morom di ko gis naa sa morom ndax ni ko nag ni ko am naa tur bi laa teewul waaye dinaa ko lijjanti mu ne ko ba ma ñëwagul Dakar gisaguma ku mel ne yow waaw waaye bi ma gisee xool naa géej xaw ma fu mu tàmbalee waaye xaw ma fu mu yem itam xam nga géej moom fi ne foo dem ma nga fa waaw maa la ko wax dafa wër ci ñun dëkkee ñun daf ko wër léegi Cheikh Ahmadou Bamba xam nga lu mu ko tontu moo tax Sëñ Tuubaa mayem mi kenn xamul fu mu yem dana ko accam la ko wax accam waaw ni ko accam ni ko boo taxawoon ci kanamam wax ko lii nee na day rus ba fer waaw ni ko lii boo taxawoon ci géej gi wax ko boo taxawoon ci kanamam wax ko lii nee na ko géej gi day rus ba fer daal di wax ne ko onsu ko tasqini sunu borom sa kaas yi leer yi nga ma nandal mene bi hasa bu charatan am naa ci mbégte moo xam ne wali xutta faydan moo xam ni ma am ci bëbb moo xam ni ax jalal baxara daa gàcceel géej wal fulka ak bato yi daw ci biir géej la ilaha illallah mooy kaas yi ko suñu borom naan waaw yi mu ci naan waaw gàcceel na géej ak bato yi daw ci biiram xam nga sëñ Cheikh illallah sëñ Cheikh xam nga ñi ngi wax ne réew mi jamaa feeñ na fi jamaa doo ko dégg gisoo pétrole bi fi feeñ ak yeneen ak yeneen waaw dama lay wax rek déglu rek sëñ Tuubaa ñaanoon na ko boromam nga ni nee na suñu borom dana ma wommatal njariñal mboolem réew mi réew yi la mboolem réew yi waaw waaye nag ci barke xasida yi dama koy wommatale waxaadal yi manafihul buldaani xatti nga xam ne fu njariñ ne dana bàyyee ko ñëw fii waaw loolu da dëgg la moom Sëñ Abdou Lahat waxoon na ko kat waxoon na fii nii bu nu xamoon li ñu Sëñ Tuubaa defal nan gaaw dimbali ñi ñu bëgg a dimbali ndax bis a ngi jot kenn ku ne di dab sa morom ngir bëgg koo dimbali mu bañ dëgg la loolu Sëñ Abdou Lahat ko waxoon di waaw nee na bu nu xamoon liñ Sëñ Tuubaa defal ci te lim ñu defal du lum ñu defal ci poos maanaam lum ñu defal ci xéewal yu ne ci biir réew mi nëbbatu woon mooy yii feeñ nii nga xam ni bi maanaam bu demee ba feeñ ba liñ ci war a jëfandikoo lépp ñëw ci réew mi waaye sëñ bi su boobaa nit dina dab nit bu dimbali ko mu bañ waa xam nga li gën waxi doomi Sëñ Tuubaa du tuxu xam nga Seex li gën ci àdduna ak àllaaxira waaw xam nga ki gën ci àdduna ak àllaaxira mooy Moustapha alayhi salaatu sallallahu alayhi wa sallam dëgg la de loolu la yàlla dogal waaye ki nga xam ne mooy cadeau sunu borom bi nga xam ne gannaaw Moustapha alayhi salaatu wasalaam cadeau bi rëy su mooy Cheikh Ahmadou Bamba Baye Modou Mbaye Sam da koy wax daan Sëñ Tuubaa ngën gi mbindeef yonent bay ngën gi mbindeef ki mooy gën gi Sëñ Tuubaa di mën gi mbindeef waaw léegi pour waxaloon ni mu nekkee cadeau xam nga tubaab yi bokkoon na ci seen objectif bi nga xamee ne Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul bi ñu waxee ne jóge na fi ñoom bokkoon na ci hëdëf bi ñu amee woon pour ñu jël ko fii yóbbu ko à l'extérieur xam nga loolu loolu lañ bëggoon ñëw corps bi waaw lan bëggoon a jël yóbbu ko parce que xam nañu ne waay kii fu mu nekk waaw fii kii fu mu nekk maanaam njariñ lay doon dëgg la parce que ànd na nag moom ay nangami at xam nga dañoo yeewut moo tax ñu bëggoon a jël corps bi yéeme na de ñoo ngi woon ci waaw différenciation waaw mooy wuute waaw ak wuute kële moom moo gën ci mbindeef waaw waaw mu gën ci bàyyi mu léegi daa wax mën gi mbindeef mën gi mbindeef différenciation
dafa xidma lu mu xidma la. waaw lu mu liggéey la. waaw ca la rawee yëpp. wallaay wax na dëgg sëñ Ablaye. waaw loolu dinaa ci ñëw ci. waaw xam ci nga ak xam nga misaal. waaw ci bu ma ci Moussa pour ma yeggali foofu li sëñ Ablaye wax. xam nga wax dafa wax bu am solo. moom sëñ bi. waaw sëñ Ablaye mi. waaw. ci liggéey xam nga itta. suñu borom dafa bëgg jaam ñoom itam xam nga léegi sànq ñi nga lay wax ay jaam ñoo xam ni. yow bi nga déggee loolu xam nga ku la waxoon ne am na jaam boo xam ne bu ko sawar a gisee sawaraay fay. waaw loolu da garaw. mais loolu kooku maqaama boobu sëñ bi. daa yéeme de. nañu waxante dëgg rek. wax dëgg yàlla. ah. maqaama bu yéeme la. tax nit ñi yow sawara la ñuy ragal waaye yow sawara ci boppam bu la gisee. xam nga léegi nag ñu Cheikh Ahmadou Bamba mi. pour wax la ni Moustapha alayhi salaatu wasalaam ni mu gën a ci mbindeef yi. waaw tege ne xam nga suñ Modou Moustapha mi nga xam ni. wax nañu ne bi mu ñëwee fekk boobu tubaab bi dañ leen woowoon ne dañuy takk croix boo xam ne croix légion d'honneur. waaw defe naa mu ànd ak sëñ Basiru xuma. maam dañ leen di décorer daal. décorer waaw bi ñu ñëwee. ñu yëkkati drapeau bi. waaw. ñu ne nag léegi il faut ñu sëñ bi gestu xool drapeau bi. ki ni ko Mbàkke mu dégg naa sëñ ni ko sëñ Basiru ni ko Mbàkke da ngay maslaa rek nangam wax mel noonu. ni ko pour mu xool rek. mun na ko nan yëkkati rek. waaw. mu ne ko ndax xam naa tubaab yi waaye nangam naa mu ne ko nanu yëkkati rek. mu daal di tourné daal di xool ne mu daal di ko wax ne mu daal di ne bi mu maslaa nga ni ko dama la koo ñaan rek. mu ne ko ndax bu ñëwee ndax bu mu sëñ bi. bi mu kiyee tànkam ni ko ndax tubaab yi seen capacité yegg nañ ci. mën nañoo ñëw sax. ne dañ lay tourné pour nga jàkkaarloo ak. waaw mu xam nga dañ lay forcer daal waaw xam nga lu mu ko wax lu mu wax sëñ bi ni ko xanaa xamoo ne ni ko sama tànk waxuma sama ñaari tànk. sama tànk bii. benn tànk bii mu ne ko bu ma ko tegee. waxuma tubaab. waaye France gépp la wax. waaw bu àndoon bëgg ko wëlbati. bëgg ko wëlbati. waaw yëkkati. lu tax ñu mën koo yëkkati. allahu akbar. loolu la wax sëñ Basiru daal di ko sëñ Basiru ni ko ci. ne ko cey suñu waay suñu ku baax ka lu mu wax xam nga ñoom dañoo bëgg suñ tubaab ba loolu kenn du ci wax na ay sama baay ba dañ ko cey ku baax ki de dafa mel ni di feeñ ci waxam yi nga xam ne waxoon na ne lii jëmmi jamono dana ñëw ba lu mel nii bëgg a am daal ni ko lii de xanaa mooy waxoon ne akram xuruji badani min watani bi nafi ahlil mutuni mu ne Cheikh Ahmadou Bamba dafa ñaan yàlla ni ko bokk na ci li ma yàlla terale waaw sama yàpp yaram bi waaw bañ a génn sama réew mii ñu di ko jël di ko yóbbu ci yeneen réew ngir may jariñ ñooñ di bàyyi sama réew dégg nga te bindoon na ko de ci boolu yàgg la waaw akrama nii bila xuruji badani min watani sama réew waaw bi naf yi ahlil muduni mooy xarfu jàmm waaw may dem jariñ yeneen i réew ñaan yàlla ni ko wahab li rujua wattu na min watani abdan xadiman azmuna laa ilaaha illallaah nga may ma dellu sama réew ma waaye wattu naa min watani bu ma delloo naa dëkk sama réew ma naa fa sax bu ma fa génn xam nga kon mënatuñ woon génne te lu mu ñaan gis nga Sëñ Tuubaa parce que moo tax kon léegi booy li ma la kii ku xamul secret ku xamul àdduna li fay xew waaw ku xamul luy xew suba mënoo li dafa ñaan lépp parce que lépp daa teewandoo ci kanamam allahu akbar xam nga li ma wax lépp dafa teewandoo ci kanamam moo tax mu ne ko léegi nag ma may dellu sama réew kon dellu gi moo tax gis nga dellu si gi mënul woon ñàkk am ku xalaatoon dafay des ba pare dellu si gi sëñ bi gis nga li mu ci defal ijal rujuhi ilaa xawmi san desla maanaam defal sama dellu si waaw muy sama seenu texe waaw muy seenu texe keroog bi mu ñëwee fii dellu si fii 11 novembre bi mu ñëwee Cheikh waaw am na ñoo xam ni comme ma du leen indi kumpa moo leen indi dan ne nan dem seet koor mi ni muy wàcce koor loolu la yaakaaroon parce que waaw ndax tubaab bi ku mës a yóbbu sànk na la non doo ñëwaat allahu ñoom loolu lañ jàppoon xam nga ñenn ñi kumpa moo leen indi si woon sëñ sama dégg naa nu mu ko nettee nee na bi sëñ bi ne tëddali nee na am na ñoo xam dañ doon sar xolle di wéy di dem ndax nee na jaaxle xam nga sar xolle nee na lépp yi moom ñi nga xam ne ñoom ñoo kii woon ñoom ñoo doon sar xolle di màggal sëñ bi mais am na mag ñoo xam ne ñoom nee na dañ doon sar xolle di wéy di dem te xamuñu lu ñuy yuuxuloo nee na bi mu ñëwee ba bata bi gaare lu yàgg mag ñi xamuñu ci lu nekk waaw ñii naan ñii naan nee na murid yi moom bi mu ne gisee nee na murid yi moom jot nekk di sar xolle xam nga murid dafa gaaw a daal murid yi moom booba ñëpp ngi ci suuf xam nga li boobu moom ñeneen ñoo nekk ñeneen ñi nga xam ne ñoo taxawal ñu kumpa moo leen indi si
ñi te seex loolu boo ko xalaatee rek war a xam ni loolu amul dara lu ko waaye suñ bay bu xoolal ñaan gu réy googu ni yàlla defal sama dellu si ci réew mi waaw muy seenu texe waaw kon Sëñ Tuubaa texal nañu te moo ni lu ma mës a ñaan suñu borom may na ma ko di ko lu ma la expliquer xanaa waaw da cee teg nga fegal sama ñoñ yooyu ci bés bi ngay jiital mbooloo it leen yóbbu sawara waaw xam nga loolu nag sëñ bi te kat pour wax la amoon na ay noonu xam nga keroog sëñ bi mi ngi wax bayit bi waaw xam nga dafa amoon ay noonu waaw waj al hidaaya mimman yuhibbuni wa min hidaaya ma am ay cadeau yoo xam ni dama koy neexale ñi ma bëggoon waaye sama noon itam ci la ñuy bokk léegi fa waaw léegi xoola ku mën a neexal ay noonam sëñ Abdou Lahad sëñ Borom Tuubaa moo baax kenn du moom waaw sëñ Lahad loolu waaw déedéet waaw loolu ni ma neexee baax waaw dëgg la non xam nga kii ne sëñ Tuubaa nit ku baax la waaw déedéet Cheikh xoolal ma naa am yàlla may ma ay cadeau yoo xam ne su ma demee sama réew ma jóge woon waaw waxuma ñi ma bëggoon mais ñi ma bañoon sax dama leen di may dama leen di jox ay cadeau barki sëñ Tuubaa Mbàkke loolu nag xam nga loolu daa rëy loolu cër boobu ku yàlla newul ci yow mënoo ko déedéet walaay léegi nag pour xam le baax gi sëñ Tuubaa baax moo tax mu ne xidmatu xayril aalamiina askatat waaw man naa za uni wa idaaya sakatat waaw nee na liggéey bi ma doon liggéey ki gën ci mbindeef yi muy rasulullah sallallahu alayhi wasallam tëj na la wax tëj na gémmiñu ñi ma bañoon kon bon samay noonu noppi nan waaw xam nga min ni ilayhi xidmatan xat lazamat waaw rawdatuhu ilal xiyaami huzimat nee na liggéeyal naa yonent bi liggéey boo xam ne dañ koy jóor ci rawdu yonent bi di ko màggal ba yomal xiyaamati jëmmi liggéey ba waaw jëmmi liggéey bi xam nga loolu nag sëñ bi loolu yéeme na loolu lu gën a garaaw loolu amul nga xam ni moom leneen la moom kay beneen li mu liggéeyal yonent bi keneen ko dootu ko liggéey ba pare gis nga ba pare lam ci teg lan la ci teg ba ma waxee min ni ilay xidmatun xad laazamat rawdatuhu ilal qiyaami azimat liggéey bi dootul jóg ci barab ba dootu fa jóg ko fay léegi maanaam dañ ko fay exposé waaw daal di nag léegi radiya an ni sibtuhul jaylaani te liggéey ba sax nag sëtam bu ñuy wax Abdou Khadir Jeylaani moo tax Abdou Khadir Jeylaani ku doy wax waaw kooku borom martaba la saa buy wax moom lay njëkk a cité waaw sëtam bu ñuy wax Abdou Khadir Jeylaani gërëm na ma daal di koy sàkku ngërëmal yàlla alayhi ridwaanu lazi waaw ñaanal ko waaw yàlla na ngërëmal ki ma kaweel yàlla na ngërëmam nekk ci moom daal di nag radiya an ni sibtuhu Abul Hasan Saazili waaw mun a gërëm na ma moo tax léeg-léeg dinay wax ne nit bu fekkee tijaan nga nàkk d'accord ak sëriñ yow waxuma ki nga xam ne maam Alaaji Malick waxuma ko waxuma Cheikh Omar Fouti waaye ki nga xam ne yoonu tijaan moom la moom gërëm na kee moom waaw ki nga bañ a topp yow mooy Ahmad Cheikh Ahmad Tidiane waaw te yow xamoo ma ne ko loolu de dëgg la moom te xamoo yow Cheikh Ahmad Tidiane ndax reconnaître na sa taalibe ci biir kër gi ndax accordé na lu gën dëgg la xamoo ndax accordé na la de te yow kee gërëm na kee mu ne radi an ni déet ba noppi sax yow li ngay bëggee muy sa laazim bi ngay def ak yooyu Sëñ Tuubaa da ko wérd ba jot secret ba maanaam ba ñu gërëm ko ca dégg ko li ma la wax waaw Sëñ Tuubaa daa jëloon wérd Tijaan am na ñoo xam ba tey moom la ñuy doxal moo tax ma ne waaw xoolal te li gën a yéeme mooy xoolal sëñ Mamadou Bachir lu mu wax ci Minanul Baaxil Xadim nee na seede na ci kanamu Alaaji Malick si ñuy tudd gaa yu baax yi bi ñu tuddee Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasul Alaaji Malick si dafa wax ni maa fiina ahadun illaa wa marru ilayhi min umrihi xiina yandamu alayhi wa yatuubu minhu illaa ma kaana min haza rajuli amul kenn ci ñun ñi koo xam ne mës naa def ci dundam loo xam ne bu ko fàttalikoo di ko rëccu mbaa mu di ko tuubal boromam lu dul waa ji ngeen tudd te mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul boobu danoo yor dongay ñoo toog di waxtaan dongay toog di waxtaan waaw dongay ñoo toog di waxtaan Alaaji Maalik ko seede mi ngi ci baabu shahada ma nga ca baabu shahada waaw bu Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Cheikh Mouhamadou Bachir waaw Minanul Baaxil Xadim fii sirati kii Cheikhul Xadim waaw ma nga ca baabu shahada ci buntu seede yi yaa ngi dégg dongay ñoo toog yor seen kurus di lim góor yàlla yi kun tudd ñu ne góor yàlla fekk moom kun tudd rek ñu ne góor kooku de góor yàlla fekk moom maam Seydi Alhaaji Malick ma nga ca kurusam waaw di wérde bi ñu yeggee ci Cheikh Ahmadou Bamba daa arrêté daal li ne dagg wérdi wax bu ngeen tudd woon keneen du ma jaral ma arrêté sama kurus gi mais kooku ngeen tudd laa bëgg lu ma leen doxee mooy ki nga xam ni biñ ko gisee ba biñ ko noppee gis mës ta def dara lu ko astaghfirullah fekk allahu akbar daal ñu ngeen ñoom ñi ngeen tudd ak ñi ngeen tuddugul amu ci kenn koo xamante ne bii seen nga ko
te Seydi Hadji Malick kenn du moom. moo tax gis nga sëñ Touba li mu ko séddal sëñ Touba ne Cheikh maam Cheikh Alhaaji Malick si. lépp lu mu am ragal yàlla ak ko may. ndeysaan ku ragalul yàlla. waaw du mën a seetlu lool. waaw da ngay xool sëñ Mbàkke Buso mii. waaw sëñ Touba nag bind na ci moom tamit. waaw xam naa sëñ Mbàkke Buso mii nga xam ni. ñëpp maase ci ak ragal yàllaam. waa ku mu dem ba xaritoog yow. kooku noo war a mel te dégg naa moom Seydi Hadji Malick dañoo wëllërante woon wu dëgër. boo xam ni maanaam ñu bari xamoon nañ seen alaaka ñoom ñaar. nga xam ni dañoo doonoon waaw daan nañu weccoo ay téere di waxtaan ci mbiru baatin yu garaw. moo lay wan ne bi El Hadji Malick Sy génne àdduna sax sëñ Balla Coro bind na ci moom marsiya bind wax ne tëhëddëma ruknu diinun fii masasin una fasaara ilal jannati xaw ma def ne tëhëddëma ruknu diinun fii masasin una fasaara ilal jannati malikin una def naa la wax dafa ni benn ponk ci ponk diine yi màbb na Alaaji Malick Sy ñibbi na ci àjjanay borom. xam nga kooku moo ne wax lu baax xam nga Cheikh pour wax bu may daanele foofu rek sëñ laat li ma doon wax sànq bi mu ne Cheikh Abdou Khadir Jeylaani gërëm na ma Cheikh Ahmed Abul Hasan Sazali yi gërëm na ma Cheikh Ahmed Tidiane si Ahmed Tidiane gërëm na ma ma naan si sax Cheikh Ahmed Tidiane mu mag ma gërëm na ma nga moom mi nga xam ne moo fi indi yoo tariqa Tidiane daal ni nag xulafaawul arbaa Ababakar Umar Ousmane Aliyun loolu mi ngi jëm ci yow mi nga xam ne ibaadu nga parce que xam nga ñi nga xam ne ñoo murid bi wala xaadir bi wala ahsan saazili waaw léegi yow mi nga xam ne gëmoo dara xam nga kon sëñ bi wax na yow yow mi nga xam ne gëmoo dara ibaadu nga xanaa di nga gëm Ababakar wala nga gëm Aliou ak Omar gëm nga leen di wax dëgg yàlla ndax ñooñu ku leen gëmul gëmoo yeneen mu ne léegi ñooñu gërëm nañ ma kon sëñ bi foo koy jaar amul léegi nag mu mel ni kon sax àll da ko jàpp mu ne sax léegi nag man lam yakun an ne yar daa far kër xool ñu tedd ñi mu tudd ñëpp mu ne leen léegi ndax ku ma gërëmul nag far lépp waaw ku ma gërëm waaw ne gërëm nañ ko ñooñu ko ci des yonent bi rek de léegi mu ne man lam yakun an ne yar daa far karim radiya an ne yari dan lay séyrim ku ma gërëmul yàlla mu tedd bi ngërëm na ma ngërëm loo xam dootul dañ boobu sax nag moo gën a wér waaw boobu moo garaaw léegi léegi nag moo tax mu ne radiya annillaahu war rasulu wa ahlu badrin wa ataani suul yàlla gërëm na ma Moustapha alayhi salaatu wasalaam gërëm nañ ma wa ahlu badrin gërëm na ma looloo waral lu ma laaj ñu jox ma wa ataani suul xam nga ñii ñëpp ñooñu ñëpp kuñ gërëm ataani suul looloo waral leen loolu de dëgg la dëgg la wa ataani suul moo tax lu ma laaj am ko ayca sëñ Laat daa mel ni dese nañu ay ñeenti minutes bala ñëw bi ligne bi li nga doon bëgg a wax xanaa loolu mu naan wajaadali bil jayyidi min ghayri haatin wa kami waaw loolu fu mu ne sax ma nga ca jazbul xulub huwa allazi imtadat yadi waaw bihi li rabbil afyadi wajaadali bil jayyidi min ghayri haatin wa kam loolu mooy la ci Moustapha alayhi salaatu wasalaam moom mi nga xam ne moo ma tàllal loo sama loxo bihi damel ji dajal ci Moustapha moo ma tàllal loo sama loxo ni ma tàllal sunu borom defal la dégg nga yàlla mi nga xam ne mooy borom njariñ yi la wax de moo ma tàllal loo sama loxo mu jëm ci yàlla mi borom njariñ yi yaa ngi dégg Cheikh mu ne Moustapha alayhi salaatu wasalaam moo ma tàllal loo sama loxo ndeysaan mu jëm ci borom njariñ yi yàlla mi dul jeexal ndeysaan ba ma tàllalee sama loxo yàlla jox ma lu bees tàq lu mës a jox nit bil jayidi lu bees waaw xam nga lu bees yaa ngi dégg lu bees tàq nag loo xam ne min xëyri hëetin wakam hëet wakam mooy yàlla bi ma koy jox naa maanaam néewuma ñaata waxuma indil lii ma jox la ko it kam waxuma ko ñaata waaye min xëyri hëetin xanaa sëñ Diop wakam xanaa loolu moo sar ba ci mboolem njaboot suñ Tuubaa gi ñi nga ciy gis ñuy jënd dara lu néew la maanaam loo gis rek dañ leen ko jox àddiya loolu barke bi tàmbalee ko ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi waaw duñ indi maanaam duñ tax muy jar ñaata léegi mooy min xëy mooy
waaw ma ngoog waaw loo gis ne waaw nee na mbir man mu ne la ca gën. waaw mooy loolu. waaw loolu de xanaa mooy barke. waaw léegi nag loolu mooy barke. loolu mooy léegi yow barke bi daa waxuma ci sëñ Tuubaa waaye daa law ba ca ay njabootam. waaye ba ci sax nag. jànkatu ay seexam ak yéen ñiy waxtaan sëñ Tuubaa. waaw léeg-léeg nga dégg benn jànkatu xas da bu ne sëñ Tuubaa dama taral. waaw ma ngoog. te ba pare Cheikh. sëñ Tuubaa loo ci xamul nee na barke bi du arrêté de. ah déedéet. loolu day neex moom. barakat yi. barakatun laa tansarim. barke bu dul ràpp du arrêté de. allahu waaw taw saat yi kamadad yi laa tan xarim. samay may ak samay yaatu nee na du arrêté. loolu day leer moom. kon may day gën a dem rek bay gën a jolli ba yomal xiyam rek. noonu la demee. fi ne xoola yéen ñi ne ci toolub sëñ Tuubaa seen tenue de travail lan la ay jasineer rek mbasin risque la di léegi ute nag man mi nga xam ne sëñ bi sama tenue moom amul morom de. ay mètre 300 la ak yooyu waaw loolu lépp pour wan la barkeb sëñ Tuubaa bi moo law ba ci yéen ñii di ko waxtaaneek ñi jàng xasaayit ak ñi nga xam ne ci société sëriñ bi lañ ne ndax xam nga fi ne koo ci gis mu amaana du day nelaw ba yeewu midi lay jóg du dox ci naaj bu tàng te it fu mu jëm war waa nga ko yóbbu te fu mu dem place ba gën a mag lañ ko jox boo dee dem ci ay jàng sax la gën a neex ca jàngee reer yi gën a neex lañ lay jox boo noppee ñu jox la xéewal gu bari nga doog a waxtaane sëñ bi wala nga doog a jàng xasaayit waaw mais loolu lépp ci barke boobu min xayri xëytin wakke mi la loolu la di waaw ma ngoog waaw te loolu lépp ci barkeb sëriñ bi la di doo ko laaj doo ko lii waaye maam jëmmi sëñ Tuubaa tax ñu la koy jox léegi nag moom sëñ bi ginnaaw da koo ñaan yàlla ba mu nangul ko mu wasaare leen ko rek ndax moom dayoo ko dara di moom sëñ bi bu ko defee sëñ Abdou Fall nga ubbil ñu ligne bi rek ci 33 864 77 02 Abdou Fall daa mel daa aalu tey de ma ngay yëngalu bopp bi rek ñoo ngi waaw mbokk yi nga xam ne ñooy waaw daa mel ne am na ko dugg sëñ Laat jëlal kii. salaamaaleykum. sang bi na ngeen def. ñoo ngi fi. naka waa kër gi. ñoo ngi fi kay. alhamdulilah. alhamdulilah. tabaarkalla. alhamdulilah. waxtaan wi amati na solo. alhamdulilah. tegginal googu ngeen wax ci biir waxtaan wi. nga ne tegginal googu ngeen wax ci biir waxtaan wi. moom la sama borom def ci yonent bi. sallallahu alayhi wa sallam. sallallahu alayhi wa sallam. ki nga xam ne kii mënut a bañ a génne melokaanu yonent bi muy Sëriñ Tuubaa. ci tegginal googu mu ko tegginal ci la rawe ñëpp. waaye bi ngeen demee ba ca kanam ku mel ne Cheikh Ibrahima Fall bu dul woon moom duñ mën a jariñ ci Sëriñ Tuubaa. ndax tegginal gam ko tegginal. ba ñu mën a gis jëmmu jaag dayo ja. kooku Cheikh Ibrahima Fall doo nga ñu ci moo ñu ci tax jot. ndax doon na ñëw ba dem lem ay si jaadaam ba dellu kenn du ko xam. dëgg la. ndax waaye mënti jokk it jokk nga ci mbër moo xam ne ni ci Sëñ Tuubaa la jokk. waaye du tee nettali xar baax Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall. ñun nag sunu cant moom waxtu wu ne dañ koy jot li jëme ko ci yéen di leen ñaanal yàlla jàmm ak suuf yaatoo. amiin. ndax liñ bëgg a wax lépp daanaka xajul ci xol bi sax ak lamiñ bu ñu mën koo wax. ndeysaan. waaye yàlla fay ñu leen te jàppal leen ci barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke. amiin ndeysaan. di nag jàmm ñoo sang saar la. ndeysaan. waaw. macha allah jërëjëf ñoo ngi siyaar bu baax sëñ Ngàcc tapissier nekk fële ca fiiñ mi kuy bàyyi xel jotaay bi la ñoo ngi koy siyaar sëñ Baye mu daa mel ne am jëlal kooku. asalaamaaleykum. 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 waaw mu mel ne xam naa na defaat 33 rek 800 waaw jël ko sëñ Baye mu. asalaamaaleykum. salaamaaleykum. salaamaaleykum. ayca na def 33 864 77 02 bu ko defee rek dina mën a ànd ak ñun siyaare bu baax a baax. waa marché waa jëla kook sëñ Baye Modou. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. ñu ngi ziar bu baax sëñ bi. maa leen di delloo ziare. la ana waa kër gi. ñoo ngi si jàmm bu baax. ñu leen di ziar bu baax. maa ngi ziare bu baax a baax Cheikh Seck. jërëjëf. man la Baye Fallou maçon yi. sama waa ji. wax dëgg la waxtaan wi day am na solo lool. alhamdulilah.
nit ku ne amaanaa la ngay jëf rek ngay mën a nettali. dégg naa ngeen dugg si benn tomb jas bu. bir jëy de nekkul lu may tiitaroo mais jas bu daf ma doon tuuse ba nga xam ne sax moo tax dama ko mujj a bàyyi jàngatuma ko ndax mënuma koo yéggale. ndeysaan. wax ma la dara mais sëñ bi bu duggee si yaara banaa yi rek. ak nu muy jëlee turu yàlla ji. di ko neexantal loolu rek dafa doy lu ne. waaye nag yéen du ma ñaan sax jëmale si Sëñ Tuubaa waaye man daal dama leen di ñaanal yàlla sunu borom. ngeen yàgg fi loolu te ànd ak wér. yàlla defal ñu jàmm ci biir Sénégal. ñu feebar yàlla nañu wér. ñu ñàkk yàlla nañu am. ñu nekk si ay xat-xat yàlla na yàlla sunu borom. amiin ndeysaan. Sëñ Tuubaa moom xam naa dañuy continuer bàyyi ko yàlla sunu borom bi rek. jar na ko de. wallahi lazim mais daal bil jëy de boobu daal su ma sañoon sax ngeen nekk si rek di faram fàcce ba daal ngoon. loolu daal xaw ma lan la mais daal may loolu. ziar naa ñëpp yaa ngeen jëf. ndeysaan mu nga noonu Baye Fall maçon yi. waaw Baye Fall maçon daa àllu. ndeysaan wax na dëgg jës bu nag daa neex. Sëñ Tuubaa daa neex de. waaw jës bu moom day xas dëggoo xam ne doy na waar. wallaahi bu ko defee sëñ Abdou bu dee am na ko topp ci ginnaawam. 33 864 li xutta faa eqal maqis. waaw bi xidmatil maay rais mu këy yisil. xam nga xottali faa eqal maqis loolu moom mooy sëriñ bi mënee su koo nattale. kenn mënu koo nattale ndax nee na suñu borom daf koo matal loo xam ne xel mënu koo takk. mënoo xalaat sëriñ bi ba daj ba ndar ko képp ko. ndeysaan. waaw tey suñu borom nee na ci ayatul kursi yu. wala yuudu xifzuhumaa wa huwa al-aliyyul aziim. ndeysaan moo nga noonu. laa ilaaha illaa huwa hayyul qayyuum laa taaxuzuhu sinatun wa laa nawmun lahu maa fi samaawaati wa maa fi al-ard man dha llazii yashfa'u 'indahu illaa bi idnihi ya'lamu maa bayna aydiihim wa maa xalfahum wa laa yuhiituuna bi shay'in min 'ilmihi gis nga. wa laa yuhiituuna bi shay'in min 'ilmihi kenn mënta peeg dara lu dul ci xam-xamu suñu borom bi. kon bu Sëñ Tuubaa waxee ni lii xot tafaa eqal maqis boo matal na ma loo xam ne mu ni su koo pekk. mu ni su koo pekk mu ni su koo xam. li xut tafaa eqal maqis. waaw mu ni ñu ne ko mu mel dañ ko laaj ni ko fan la koo matale mu ni bi xidmatil maax yi. ci liggéey gi mooy liggéeyal Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. moom la sëñ Ablaye Diop doon wax léegi. liggéeyam bi sëriñ bi mu ni su koo nattale. kenn mënta xayma fa mu yem. Allahu akbar. loo jàng-jàng. ak lu sam xel rëy rëy. du tax nga mën a takk. dara ci sëriñ bi laa tu'add wala tuhsa. téere bi ma tiim nii rek gisal ni mu ci def ayatul kursi yi ni mu ko ci defee. ni mu ko ci ràbbee. Sëñ Tuubaa ko doy waar la. kenn du moom. wallaahi nga xam ne doy na waar ci ni mu def fii. walawhul mahfuudu fiihi kullama arada an yuridu kulla muslima. wa huwa ala arshi azimi zustiwa bima yaliqu wa ala mulki ihtawa. ولم تزل له أسامي حسنى وفزت فيها بالمقر الأسنى. ولم تزل له صفاته على مثل أساميه تعالى وعلى. أسماؤه خديمة حادثة وليقادة المنى في الحادثة. nga gis ni yooyu ma nga tàmbalee ca ayatul kursi ba ma nga ko tàmbalee ca fële muy wax ni wasi'a kursiyuhu ilaahu qad ala sab'al ardi wa samawati al ula xam nga loolu ci ayatul kursi nga koy fekk fa ngay fekk ni allahu la ilaha illa huwa hayyul qayyum la ta'khuzuhu sinatun wa la nawmun lahu ma fi samawati wa ma fi al ard mun la wasi'a kursiyuhu al ilah qad ala sab'al ardi wa sama. Abdou daam ko dugg. borom Tuubaa amul morom. kenn du moom. ni ko suñu borom maye ak li muy xam. lam ca teg mooy walaa ya uddu zul jamaali. mooy jamaal gi nga xam ne doon naa la ko décortiquer ba doon la indil imaam Ghazali gi. waaye teg naa ci noppi nit ñi loo xam ne il faut ñu kii ko. ñu leeral ko mooy. bu ñu waxee ni kàddu génn ci lislaam ni mu rëyee. boo ko leeralul. day nekk tuuma. waaw te tuuma ji nit kon tuumaal rawatina nituk yàlla. boo ko xasee tuumaal rek day metti. sa morom sax boo ko tuumaalee mu metti rawatina nituk yàlla ku toll ni imaam Ghazali.
moo tax comme wax naa ko dinaa ko eggale entre parenthèse ay ca kon wax ni imam Ghazali la taxoon mu def xaarij an islam muy bëggoon a am xaqul yaqin fi aynin ma tazabbaha bil maabudihi ci li mu tasawifu ne di wax ni mbir mu ne amal lu la ca wóor ba noppi mu ne dafa feeñ jamono rek gis yaayam ak baayam naan ko lislaam a ngi nii lislaam a ngi nii même diine sax bi mu ko jàngee ba pare gis na ni niñ ko doon diggalee pratique yi rek noonu la ko jàngee mu ne kon nag day wuti lu ko wóor ba noppi doog cee jàpp lii mooy sababu mu génnoon si ginnaaw bi mu dellu siwaat ci sharia fa la wuti tasawuf waaye mu ne nag ginnaaw bu ma demee ba dellu siwaat ba xam ne kon li ma nekk wér ci la xuusee ngirum tasawuf ba mu xoosee ngirum tasawuf tamit ci la dem ba gis ne nekkete tasawuf tamit moo gën a wóor mooy mbir mu ne nga sellal ko te def ko te yàlla tax ci la bindee nag téere bu ñuy tuddee at-tahakum di ci xas al falasifa al uxra al baqiya di ci xas yenn falasifa yi nga xamante ne ni da ngay dem ba tawxiidu ci suñu borom ji mbir waaw philosophe yaani jamu falasif mu ni kon ba nga xam ni ñoom dañuy wax ni mën nañ laa yóbbu ba ci suñu borom lenn lu ne am na lu tax mu am kon suñu borom lu tax mu am mu ni foofu lay bañ nga yóbbu nga dem fa nag moo tax mu bind téere boobu di leen ci kii waaye li ma si jubloo waxoon ba tudd imam Ghazali mooy matuk borom Tuubaa gi ci kimle gu mu kimle awliya ilaahi ak xeeji suñu borom yi subhaanahu wa taala ak point bu ne nan la def baraw leen maanaam doo jikki-jikki rek ni sëriñ bi moo leen raw waaye ci yan point la jaar baraw leen loolu mooy doonoon jàngale ñu ma bëggoon a jaar almuhim matuk ak matam doy na sëkk ci li sëriñ Moustapha Dieng wax ak sëriñ Baye Modou Diop macha allah muy ay mbir yoo xam ne détaillé nañ ko fi am solo yoo xamante ni ku bëgg a dégg rek suñu borom subhaana mën naa def nga am ci ay tawfiix kon nag yooyu yëpp bu ko boolee mu ne su la takk mbiram moo tax mu ne lii xóota faa iqal maqis te it moo waxoon ne falaa taqisum na abdullah bil fudala mu ni bu leen xiyaas ci doomi abdullahi ji ba noppi wëlbati ko moom ni moom kenn mënu koo takk ci xiyaas kon lan la lay kimleel mooy fu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bëggee mu teg fa tànkam rek sëñ Tuubaa mos na faa teg tànkam te loolu doy na miracle ala kulli xaal macha allah sëñ Abdulaat loolu nga faram-fàcce day lu am solo loo xam ni mënutoon a ñàkk ndax leeral moom dafa am solo nit boo xaw a junj dara leeral ko dañuy am solo bu ko defee sëñ Abdou Fall bu dee am na ku ne ci ligne bi rek nga dugalal ni ko daa mel ne am na ku ñëw salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. waaw sëñ Thiam. sëñ Thiam ndongo la man doo sëriñ am ndongo la. waaye tey de mel naa dama lay bëgg di la fonk daal. tey mel naa gis bu sëñ bëggee yëlëb li muy dimbal ndongo ko déet bu ñu wéetee. te ñun yéen leen am ngeen toogal ñu. yéen leen am foog ngeen toogal ñu kañ bu sëñ bi dee ruusal kañ. ruusalal ñu. li sëñ Baye Modou bëggoon ruusal. waaw dañu bëgg a ruusal ngeen koy nan bàyyi ba wéet. dëgg la de Baye Thiam ndax nga sañ koo wax. waaw sëñ Seck man ko ndax nga sañ koo wax. yéen ñun ngeen fi nekkal. luñ bëgg dara yéen ñu ko laajal luñ mën a xam yéen lay jaare. kon de ñoo ngi jégalu. man de mel naa la ci ne ko. ñoo ngi la koy tuubal de. soxna Sané tax duma la mën a wax dara wax dëgg ndax man bu ma la bëggee mere rek bu sama xel ci moom ma baal la kon baal naa la. jeex na. Cheikh Moustapha. Mbacke. reformuler. ma ne reformuler. reformuler. waaw li nga wax mooy wax moo wér noonu. Il a reformulé. waaw ak ce que les anciens ont écrit. waaw kay ak revifier ak benn xambaat. waaw. revifier reformuler revifier. waaw revifier xambaat ko waaw xambaat ko ba mu jëli jëm kaw. ndeysaan. loolu mooy sëriñ bi. ñëpp dañ démb rek moom xam nga yonent bi. secret mooy tënk yonent yi fi jiitu woon yëpp muy alxuraan muy boppam muy lislaam sëñ bi doon na ko donc doon naa la gannaaw yonent bi ndokk bi yonent bi waxee ni nit yàlla yi wàcc sama gannaaw ñu ëpp doole yonent bann Israël. wax ju wér la ñu ko topp xam ne wér na yonent bi moo wax ni sama wëllu yi ci sama ngir man di sukkutoo alxuraan ñi am cofeel ci man ñu topp sama yoon ñu ëpp doole yonent bann Israël. Sëñ Tuubaa nag daa jël ñooñu doon naat buur yàlla watan na ni xaq min al xaqil mubiin maa baana téye naa sama loxo ndeyjoor dëgg muy sama doole yi
téye naa sama loxo càmmuñ doole muy sama sox am naa ci dëgg ak doole loolu kenn musu koo yor te kenn dootu ko yor te ni xaq mi na la xaqul mu biin maa baat suñ tool macha allah jërëjëf sëñ Thiam ma nga noonu bu ko defee moom saa bu duggee rek waaye loolu mu wax moom ñoo ngi ko jégalu bu ko defee sëñ Abdou am na ku tàbbiwaat Moustapha jël ko. asalaamaaleykum. maaleykum salaam wa rahmatullahi Cheikh Mamadou Moustapha Dieng seen xarit seen soppe Baye Cheikh Serigne Cheikh Ndaw Baye Fall alale Cheikh Ibrahima Fall Nooru Daarayni sunu jëwriñ sunu baay. jërëjën jëfati wande daanub directeur bi de agsi na ci man bu sëñ Ablaye. nga yaakaar ne jël boobu wàllu ko ñu bari xanaa ñeneen ñi dañoo mënta dugg rek ndeysaan. ñàkk a mën a agsi itam ndeysaan. moom sëñ Ablaye moomu yëg-yëg boobu mu am ci biir xolam yàlla na ko Serigne Touba dolle fay te fayale ko yéen ñi waxtaane ba tax yëg-yëg bi dugg ci suñu xol ndeysaan. yéen ñëpp nag maa ngi leen di nuyu di leen siyaare ci gàttal ndax ma tënk ko foofu ma andi rek lu benn naar wax naar bi dafa wax ne ñun ñi ànd ak Serigne Touba war na noo sant yàlla ndeysaan. wax na dëgg de. nee na ñun ñi ànd ak Serigne Touba ñëpp war na noo sant yàlla ndax defaluñu Serigne Touba lu tax mu boole ñu ci boppam allahu akbar. te moom liggéeyal na yàlla lu tax yàlla jël ko boole ko ci boppam ba noppi dellu wax ne ñun ñi nga xam ne ay naar lan waaw xaw nañ cee xam wante liñ ci xam bariwut wante Serigne Touba kenn mënu koo xam ku dul yowmal xiyaam loola bi mu koy wax maa ngi teew ak soxna maam Issa Mbacke ak am na ñu ma bokkal dëkk jàmm gën di fekke nan ko ci Sarsara la ko naar bi waxe woon ca gànnaar. waaw ba wax ne sax am na daara joo xam ne ji ñu ngi ko fi bëgg a taxawal ci kattanu sëñ Touba ak alxuraanu karim di fi doolee dundal lislaam xam ne sëñ Touba amul morom te moromantewul waaw wax ja it suñu borom dogal na am na ci lu ma yor fii du ma ci werante kenn dëgg la. yal na yàlla boole ñu defal jàmm amiin ndaw. boole ñu defal tawféex amiin. kéemtaani sëñ Touba moom kenn mënu koo matal waane nii ngeen di waxtaane day dana bokk ci njariñ yu bare bare ñun ñi dëkk njaareem nag gis nañ fay kéemtaan ndeysaan. bàmmeel bu demoon ba raaf ñuy denc keneen bàmmeel boobee ñu gisaat ko te fekk am na doomam ju mu waxoon lu ju mu bindoon jox ko bàmmeel ba bu muy demee ci armeelu njaareem mooy bàmmeel bu weex armeel yu weex boobee ñu toxal foofee man mi sama jarbaat ma nga ñu sësale ca moom laa ilaaha illallaah. dégg nga sëñ Baye Modou Baye Cheikh Ndaw ñoo ngi koy siyaara bu baax di sunu baay nekk ak ñun fii mu mel ne am na ku tàbbiwaat ci wetam salaamaaleykum. salaamaaleykum. Baye Cheikh. sëñ Fallou Gueye. ñu ngi siyaare bu baax a baax a baax a baax. ana waa Aslem Raay bi. waaye ñëpp ñu fi ñëpp fii moom lamb kii bi rek océan bi rek. waaw. fii moom océan bi yéen tax ngeen ñëpp mën ndox léegi. alhamdulilah. ñi dëkk njaareem sax léegi ay lébu la ñu léegi man damay feeñ ci océan yi léegi. Abdou Fall de yenn saa ma gis mu indi riirum géej moo xam ne daal. waaw. da koy tàbbal ci biir kii bi xaw ma nu mu koy lijjantee ba mu doon riirum géej rek. yéen xam nga yéen a jàngal ñëpp ndox léegi. ay léegi kay ñëppay feeñ ci géej gi léegi. géej ak sëñ Tuubaa kay fi ne nii ñëppay feeñ. barke Cheikh Fall. ak sa. bàyyi laat maa ngi leen xam nga kii dafa wax lu doy waar nee na muri na seen xel dal loolu da ko wax ca kaw. non gis nga barke Cheikh Fall muri na seen xel dal sëñ Tuubaa lijjanti na lépp. alhamdulilah. gis nga gis nga na seen xel dal nañu lekk ba suur naan ba suur tëdd nelaw ba doyal lu ñu am liggéeyal sëñ Bamba yóbbu addi joxe addi sëñ Tuubaa lijjanti na lépp. sëñ laat sa nijaay wax de. gis nga loolu ngeen doon wax noonu ci ñoom ñëpp ay ponkal lañu. wax nga dëgg de. waaye gis nga ku onsu ko bu sëñ Tuubaa boobu ci la sëñ Tuubaa tase ci la sëñ Tuubaa rawee ñoom ñëpp. waaw ku onsu ko tas xii nii. gis nga ku onsu ko tas xii nii boobu. waaw. benn kaas boobu la moo nàndal ponkal yëpp mais ku ko mës a jël boo ko naanee ba kaas bi digg leer yi da lay fees nga tegaat kaas bi doo ko mën a naan. sëñ Tuubaa nag bi mu ñëwee nag dana ko secc naan ko. moo tax mu naan ko kuusu ko tas xii nii bisaa. waaw. teg ci lam ca teg wala xutta faydan xaw ma nanga mukkalumaay ba dama foofu la leen rawee kaas ba ne secc naan moo tax boo déglu Ablaye Niang wayam woowu mu naa la Bamba ne nag kaaseer yaa koy naan awkat yi naan ba mu jeex. gars yi naan nañ ko de ñoom ñëpp a ci naan mais dañ koo mënta jeexal. gars yi dañ cee barkeelu rek. dañ caa barkeelu sëñ Bamba ñëw ne ko secc naan Ablaye Diop nag am na lu mu wax lu doy waar.
dafa wax ci wàllu xidma. xidma waaw. gis nga ñuy tagg lépp ci lislaam ci xidma lañ leen tagg moo tax maam Cheikh Ibrahima Fall bi mu ñëwee mu woote xidma liggéey bee gën a wóor parce que koo Ousmane ak Omar ak koo dégg ñu koy tagg ci saabatu Rasulaay ab liggéey bu rëy dong la defoon. dëgg la de wax nga dëgg de. waaye du julli bu rëy. du woor bu rëy du dem màkk bu rëy parce que màkk bu amul doo fa dem. dëgg la. asaka boo amul lool nag xanaa doon asaka. dëgg la. kon julli dong ngay def ak woor. kon ponk yi li ci manqué bari na mais liggéey bi du jeex. moo tax maam Cheikh Ibrahima Fall nag bi mu ñëwee xam ne yee lenn mën na caa manqué parce que asaka ku amul doo ko nag ku amul xaalis bu yóbbu ku amul dépense ba nga xamul nga demee màkk ban. mais liggéey sëñ Tuubaa nag ñëpp ko man Cheikh Ibrahima kaay leen ñu liggéey sëñ Bamba mooy xidma bi Muxtaar Jóob wax seen directeur bi. waaye tàccu leen ma ko waaye safiqu laha. waaw góor a waay mat na ko de sëñ Abdoulaye Diop. sëñ Abdoulaye faaw mu invité ko mu ñëw fii sax ñu waxtaan ci xidma. day borom moom àllarba bii di ñëw moom dañ koy xëccal 16 rek. ndax jaalibatu bi mu joxe fii ak fardul karimul mu ñëw toog fii waaw mu jox addi sëñ Tuubaa nii. ma ngoog sëñ la daa mel ne am na ko tàbbiwaat. jël ko. ay ca kon li nga doon wax. sëñ Tuubaa daf caa wax ni. lii xut la da tafakkur yi. salaamaaleykum. bisimilah salaamaaleykum. kontaan naa tey. suñ Malle. taalibe Malle Kebe. li ma bëggoon ngeen wax yëpp te man bëggoon naa ko waaye dama ragal. waaw da ngay wax ñu ne waaye yéen wax ngeen ko tey Bamba amul mesure. amul mesure Bamba pour nga noonu amul mesure da nga koy bàyyi teg ko fële nga seet ku mu defar. à partir de ku mu defar ngay calculer ne kii amul morom. dëgg la de. li nga téere yëpp da nga ne Ahmad nga ñëw. mais Ahmad mooy Mohamed bindal tur Mohamed arabe. nga lii ko franco arabe Mahamad la mooy Ahmad. Bamba du Ahmad Bamba c'est Ahmad mooy le maître de Ahmad kii formé Ahmad. loolu liggéey boobu nag la doon wax ne liggéey naa Mohamed yàlla fay. ci sëñ Malle. Mohamed boobu nag kooku mooy Maadiw. kooku la catholique yi di wax Insa. kooku mooy jëmm Mohamed takkandeer moo ñëw non Mohamed la si takkandeer Ibrahima takkandeer Mohamed la. Moussa takkandeer Mohamed la. Jésus takkandeer Mohamed arab bii takkandeer Mohamed la. loolu moo tax bu muy joo yàlla ne ko xam naa loo xamul Malle Karamul mooy jëmm day ñëw defaraat adduna te kooku bu ñëwee nag jëmm boobu nag la ñuy teg loxo Bamba mu ne Bamba sax wax na ko mu ne Jésus bu ñëw sama loxo lañ koy teg. du pour dara du pour foo de pour defaraat ko la mooy le Cheikh Ahmad le Cheikh de Ahmad loolu lay tudde kooku nag mooy Bamba. allo. waaw ñu ngi lay dégg yow rek la ñuy déglu. voilà Bamba bind ko en français nga lire ko de la droite vers la gauche par lettre ça te donne Abbé Mamba. loolu la ñu wax Bamba Diakhou mooy kuy defaraat kuy toj la defaraat. ndeysaan. waa génie les génies la loolu la ñu wax parfois détruire souvent construire toujours servir. mission Bamba loolu la kii ñëw defaraat adduna yëpp Bamba kooku lay formé parce que du xam jàngul amul benn sëriñ. allahu akbar maa ngi yëg fi waay ça va merci. jërëjëf sëñ Malle Kebe xam naa bu nu amaatee benn auditeur rek sëñ Abdou Fall bu ko defee mën a yëkkati jotaay bi ndax daa mel ni li ñu dese ci waxtu bareetul bu nu amee kenn rek incha allah daa mel ni am na ku tàbbi sax salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. ku baax kooku. sëñ Cheikh Mbacke. Baye Fall ñu ngi lay. ah sëñ Baye Fall. waaw ñu ngi lay. xam naa boo wàññee rajo bi nga dendal rek. waaw. ñu ngi siyaar bu baax. ak sa maa ngi siyaar bu baax Fall. waaye ñu ngi siyaar ñooñu nga dalal waay. waaw di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha nag mu yàgg fi te wér lool ndeysaan. amiin barki ak ñi koy jàppale ci liggéey bi yëpp. amiin. di ko ñaanal bu baax sëriñ am ni Muudu Mbenda Fall ak mboolem njabootu maam Cheikh Fall bi yëpp. amiin waay. sëñ Cheikh. Mbacke. tey waxtaan wi kawe na lool sax waa ji de. alhamdulilah. yéen daal yàgg leen fi te wér rek. waaye sëñ Cheikh yow it ku doy waar nga nag. Cheikh fi ngay génn yéeme na. wuy ma ñii ñooy samay jëwriñ de man da xam nga damaa sob rek. la ilaha illallah sëñ Cheikh ñooñu moom ay géej lañ waaye yow sëñ Cheikh yow it ku doy waar nga wàññi. moom kay tubaarkàlla waa ji de suñ tubaar daal mi ngoog rek sëñ Cheikh. Mbacke. xam nga sëñ Touba liñ naan tayam ju ne day gàcceel ëllëg toujours day gën di feeñ. loolu la yàlla dogal maanaam sëñ Touba ba mu amee ba yoonu murid sosoo ba tey. liggéey bu ñu ko liggéeyal ba nga yéem ko. bu subaa bu ñu woote waatee beneen liggéey nga fàtte booba. barki sëñ Touba loolu di dëgg la moom. nga fàtte booba. te.
ba ci yéen ñii di waxtaan nii jamono yi sëñ Touba. ñi doon waxtaan wi amul woon. dëgg la. anamu tey yéen matériel bi ngeen yor. Mbacke Faye ubbi rajo wala ku mel ni Alioune Thioune. ngeen toog di détaillé liggéeyu Cheikhul Khadim bi mu liggéey ci diggante moog yonentu bi. sallallahu alayhi wa sallam loolu amul woon. maanaam liggéey sëñ Touba boo yéem tey bu suba nga fàtte ko. baneen nga nekk ci baneen. sëñ Touba moo mel noonu. suñu xol dafa sedd jërëjëf. jërëjëf ndeysaan sëñ Baye Fall Gningue bu ko defee sëñ Abdou nga téyel ñu ligne bi rek ñoo ngi koy sant sëñ Baye Fall Gningue sëñ Abdou Lahat doy tàggoo. waaw xanaa sant yàlla rek. di gërëm auditeurs yi. ci teewaay bi. teewlu bi ak topp gi ñu topp jataay bi ak teew gi ñu teew. ci biir liggéey bi am na ñi nga xam ne tamit déglu nañ am yéene tàbbi te tàbbiwuñu. ñoom ñëpp rek ñu ngi leen di yëkk te di leen bëgg te di leen bëggee. fii ci rajo Océan FM. mboolem koo xam ne da ngay soppe rajo bi góor ak jigéen mag ak ndaw di safoo rajo bi rek na nga xam ne. waa rajo bi tamit ñu ngi lay safoo. ñu ngi lay safoo ci turu Serigne Ablaye Diop. waaye di nuyu sëñ Ablaye Diop te di ko sant bu baax a baax. ndax xasida gu toll ni Jaalibatul Maraaxib boo nekkee ci daara ji di ko def ñu jox la ko ak xasida gi nga xam ne astaghfirullah bi la. loolu kéemaane la. waaye nag di ko doolee jaajëfal bu baax. jërëjëf ak ñi ma bokkal plateau bi sëñ Moustapha Dieng macha allah. li muy wax am na solo. naka noonu Baye Modou Diop sahibul abiyat. Serigne Cheikh ñu ngi lay nuyu bu baax di la ndokkeel. di la ziyaare bu baax a baax. jërëjëf macha allah asalaamaaleykum wa rahmatulah. jërëjëf sëñ Abdou Lahat sëñ Baye Modou. waaw jërëjëf xanaa di sant yàlla suñu borom subhanahu wa taala di julli ci Moustapha alayhi sallallahu alayhi wa sallam waaye di sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. di sant mboolem mustamiina wal mustamiaat ñi nga xam ni ñi doon déglu. góor ñi ñi jigéen ñëpp kenn ku ne ñu la jox sa wàcc waaye di leen bëggee bu baax. di sant ñi ñu bokkal jotaay bi sëñ Abdoul Ahad Cheikh Mahamadou Moustapha waaye awa ci sëñ Cheikh mii. ak mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci rési waaye di sant Cheikh Abdoulahi Diop moo nga xam ne murid sadiq di ko ñaanal bu baax. xasida yi nga xam ne moom la ñu jox ñaan suñu borom mu yokk ko ci barkeb Cheikhul Khadim. amiin barke sëñ Tuubaa. waaye di santaat jëriñu Ahmadou Mbacke yi fay. nga xam ne lii lépp rek yaatal mbindum sëriñ bi la. di ko ñaanal bu baax li mu bëgg lépp yàlla defal ko ak mboolem njabootam personnel beeg lépp. lépp rek kullim la da ngay daal di juum. di wax ne alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadi lawla an hadana allah wa axiru daawana an alhamdulilahi rabbil alamin. jërëjëf sëñ Moussa. waaw ndi ziare bu baax sëñ Modou ak sëñ Abdoul Ahad di la ziare sëñ Cheikh. waaye di ziare bu baax ki nga xam mooy sëñ Ablaye Diop nongoy di ko ñaanal yàlla guddal fanam. te yàggal taxawaayam ba li mu namm lépp suñu borom may ko mu àggale ko ci jàmm barke Xaadim Rasul jërëjëf. macha allah jërë ngeen jëf sëñ Abdoul Ahad Diop Xabbaan jërëjëf sëñ Baye Modou Diop jërëjëf sëñ Moustapha Dieng jërëjëf wax dëgg yàlla lii ngeen fi waxtaan doon na loo xam ne sedd na xolu mbooleem ñi nga xam ne ñooñu doon teewlu ñoo ngi ñaan yàlla defal leen jàmm te yokk leen bu baax a baax sàmm leen. seen yéene wala seen mébét ci liggéeyal sëñ Tuubaa yéen a ko xam yàlla na yàlla defal leen ci lu kawe seen jort waaye di sant bu baax sëñ Abdou Fall mi nga xam ne moom it moo nu nekkaloon ci régie bi di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm di sant bu baax a baax sëñ Abdoulahi Diop mi nga xam ni mooy suñu jëwriñ ci kër gi waaye woyofal boppam ak wàcc boppam rek gis nga xasida yu am solo yi nga xam ni moom lañ jox def ko àddiyee sëriñ bi ñoo ngi koy ñaanal benn bayit bu nekk ci xasida yi rek yàlla na ko suñu borom def ay yiw ful ko te jox ko te séddale ñu waale ñu ko ak mboolem ñi ñuy déglu ñëpp yàlla defal ñu jàmm mbokk yi bu ko defee ñun nit dañ leen di jox dig daje suba ak jàmm rek danañ ànd ak Serigne Cheikh Sey Assirou ci xasida yi Serigne Touba yi kon asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf.